bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla jullit sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baal àq fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk tey muy sëriñ Moussa Wade ci tomb bu am solo boo xamante ne képp kuy doomu aadama rek yitteel na la te nga war ko bàyyi xel muy fegu goo xam ne nit ki war na koo fegu wala fegu goo xamante ne lislaam fegal na ko doomu aadama ngir mu mën a mucc ci lu bari ci ay feebar muy tomb bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk war na koo bàyyi xel ndax dafa takkoo ak sa dund. xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi comme niñ ko baaxoo def ak mbokk yi nga xamante ne ñoo ko jiitu woon dañuy xamle tuuti rek ci ay jaar-jaaram doo ko jox kàddu gi bi mu ñëw tamit mi ngi ànd ak sëriñ Saalihu Diop ak sëriñ Baare Samb ñoom ñaar ñépp nekk ay jàngalekat ci institut Al Azhar bi nekk Thiès. kon wala ñu jox sëriñ Moussa kàddu gi dañuy xam ne rek aslëf ci ay jaar-jaaram comme ni ñu ko waxee léegi ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ak képp koo xamante ab jullit nga rek muy njëkk laa xamal téere suñu borom bi subhaanahu wa ta'ala foofu tamit foofu lañ jaar ak moom kon mu jànge alquranul karim ci sëriñ Mbàkke bu sa ñang foofu ci Thiès ginnaaw bi mu jàngee alquran ba noppi tàmbuli njàngum diineem ci jamiyatul islamiya jamiyatul da'wa islamiya bi nekk Thiès benn école bu nekk foofee la jànge ba am fa ash-shahada al-ibtidaiya te mooy certificat d'études primaires ginnaaw bi mu amee certificat ci daaru jooju ci la fa jógee dem ci institut Al Azhar bi nekk Thiès muy école Sëriñ Murtada Mbàkke boobu noonu foofee la continuer am njàngam ba yàlla baaxe ko foofee la amee baccalauréat ci ginnaaw loolu ci lañ ko jël mu nekk ab jàngalekat ci même institut Al Azhar boobu waaye ñu yóbbu ko ci croisement ñu Ngunjaan muy jàngale ci institut Al Azhar bi nekk foofu noonu ab diir ñu andiwaat foofu ci Thiès mu nekk foofu di jàngale ba tey ci institut Al Azhar bi nekk Thiès ba tey waaye diirum ñetti at a ngi nii léegi surveillant la ba tey ci institut Al Azhar boobu noonu kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jataay bi tey ni ma ko waxee léegi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb ba am solo boo xamante ne war naa yitteel képp koo xamante ne doomu aadama ndax dafa lënkoo ak dundu doomu aadama muy naka la nit ki fegoo ci loo xamante ne daf koy indi jàngoro wala naka la lislaam rëdde tëral bi ngoo xamante ne bu ci nit jaare rek yàlla mën na ko dimbali ba yu baree bari ci ay jàngoro mu mën koo moytu wala yàlla musal ko ci baree bari ci ay jàngoro kon loolu yaakaar naa ne tomb la boo xamante ne tomb bu am solo la kon li ñu def rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Moussa Wade ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ci fas yéene ànd ak ñun tey jii yàlla na ko yàlla defal ñu ko assalaamu alaykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi qad satara ma'ibi wa kana li wa nasara summa salaatu wa salaamu raaqi ala allazi irtaqa ala alburaqi sayyidina muhammadin wal ali ma ghufira dhanb lidhil inaba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar
ci weeru màgg wi ci dëkk bu tedd bi ak ci barab bu màgg bi di leen nuyu lislaam bi gën a kawe di leen wax asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu di rafetlu tam bu baax a baax jataay yi nga xam ni jamiyatu Al Wafa ñi ngi koy taxawal ci weeru koor wu màgg wi di ñaan suñ borom yàlla na leen ko dottil ay xéewal yàlla na leen ko defal ay nganeel ñépp ñu ci ànd ak ñoom tam yàlla na leen yàlla boole waale ci xéewal googu. kon pour ñu bañ a guddal rek dañuy fas yéene dugg ci tomb waxtaan wi nga xam ne moo ñu fi dajale ginnaaw bi ñu waxee alhamdulillahi allazi saxaxa ajsamana wa aataana nuur alilmi walmaarifa alxaail waxsin kama axsana allahu ilayk wasalaatu wasalaamu ala albashir alnadir alxaail inna allaha tayibun la yaqbalu illa tayiba wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa xadimihi wa sallama tasliman kathira wa baad kon mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante suñ borom mi nga xam ne moo saafara suñu yaram jox ñu leeru xam-xam jox ñu ak ràññee moom mi nga xam ne saa su ne day sàkku ci jaam bi mu rafetal comme ni yàlla rafetale jëmale ci moom di ñaan xéewal ak yërmande ci ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu xamal ni yàlla day ku teey la ku laab la ku sell la te du nangu lu dul lu teey lu laab lu sell kon mbokk yi ñu jël nag benn tomb waxtaan fas yéene koo leeral ak yéen muy atibul wiqaa'i fil islam olof dafa lépp bu am solo dafa wax ni fegu moo gën faju te muy wax bu matale bu am solo boo xam ne lislaam it noonu la tërale diineem ndax lislaam day fekk nit ki ci bépp musiba moo xam musiba la boo xam ne day dal ci alalam musiba boo xam ni day dal ci yaramam wala musiba boo xam ni day dal ci aqidaam ci pas-pasam kon lislaam lépp luy musiba daf koy fegal doomu aadama ñu xam ne nag wér gi yaram muy asixa bahjatul xayaat wa mutaassila fi l insan wal marad taria aw tariun alayhi wa mujanabatu asbaabi turuihi wér gi yaram mooy li nga xam ne mooy cosaanu doomu aadama lay cosaan ci aw yaramam mooy mu wér bañ a am benn jàngoro waaye kon feebar su dalee doomu aadama dafa doon loo xam ne lu ko song si la lu ko dal si la waaye doonul yàlla mooñaale ak dundu doomu aadama googu waaye doomu aadama boobu nag yàlla da ko may possibilité may ko wàll woo xam ne dina ca mën a taxaw pour mën a fekk sababu ñëwu jàngoro googu ci moom moo tax wax boroom xam-xam bu xereñ wax ni dirhamu wiqaayatin xayrun min qintaari ilaajin maanaam dërëm bi nga xam ni def nga ko ci fekk sa bopp ba jàngoro du la dal day ëpp doole millions yi nga def ci mën a faju kon fekk sa bopp balaa jàngoro ñëw day ëpp doole fuuf li nga xam ni yaa ngi koy def ngir faju ginnaaw bu la jàngoro ja dalee ba pare bu ñu xamee ni wér-gi-yaram dafa taxaw ci ay keno yoo xam ni yu mënta ñàkk la yenn ya dañuy sant suñ borom yàlla da ko mooñaale ak jamono ji ñu ñëw fekk ko fi ñun amuñu ci benn def buñ ci def mooy am na loo xam ne day may doomu aadama wér-gi-yaram garantil ko wér-gi-yaramam waaye doomu aadama dafa ñëw fekk ko ci jamono lu mel ni ngelaw li lu mel ni yëngatu bi doomu aadama di yëngatu yu mel ni nelaw yi ko suñ borom may muy xéewal ci moom nga xam ne saa bu cër yi demee ba mënatul yàlla roof ko nelaw ngir bu yewwoo mën a amaat toq mën a amaat énergie bu mu mën a continuer waat ak dundam kon yooyu dafa doon loo xam ne yàlla moo ko mooñaaleeg àdduna bi mooñaale ko doomu aadama te doomu aadama amu ci benn daxal mooy amu ci benn effet bu mu ciy def
waaye yenn ya ca des nag yàlla daf koo defal doomu aadama waaye doomu aadama bi su koy di am il faut mu liggéey il faut mu sonn ngir mën a jot ca loola lu mel ni comme ni muy xéewloo moom doomu aadama bi ba mën koo teg ci lu sàmm wér-gi-yaramam ni doomu aadama bi mën a dëkke ba mën koo teg ci lu sàmm wér-gi-yaramam ak ni doomu aadama bi mën a soloo ba mën koo teg ci lu sàmm wér-gi-yaramam waaye ñu xam ni wér-gi-yaram li koy feebalal li koy wàññi ci doomu aadama tey nëxal dunduk doomu aadama yenn saa yi dina dellu ci suu istimal hadhihi ni'am bil ifraati aw tafrit kon yenn saa yi doomu aadama lay waral wér-gi-yaram dabi ko lay waral feebar ñëw ci moom yenn saa yi day dellu ci ñàkk a mën a utiliser ñàkk a mën a jëfandikoo xéewal yooyu ko suñ borom tabaraka wa taala jagle yenn yi nga xam ne moom suñ borom daf koo wàcce ci jamono ji comme gis nañ rek ngelaw ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama waaye gis nañ doomu aadama ni muy yàq ngelaw ni muy polluer ngelaw li ni mu koy yàqee ba bu ko jëfandikoo te au lieu mu indil ko wér-gi-yaram waaye mu indil ko lor gis nañ lekk ak naan ni ko suñ borom defale doomu aadama mu mën cee jot waaye doomu aadama bi yenn saa yi mënaatu boppam dina dugg ci mu defare ko defarin woo xamante ni nii maanaam bu ko jëfandikoo léegi au lieu mu jëlil ko wér-gi-yaram waaye lor la koy jural kon liza fa dinuna shamil wa huwa al islam najidu fihi tharwa ilmiya thabita lil wiqaya min al amrad allati hiya khayrun min al ilaj kon mbokk yi bu ñu seetloo suñu diinal islam nga xam diine ju matale la suñ boroom wax nañ ni fàttewul ci téeréem bi dara kon lépp mu ngi ci l'islam ëmb na lépp l'islam googu dafa ñoo tegal ay jaaruwaay ay yoon yoo xam ne buñ ca jaaree danañ mën a fekk suñ bopp ci jàngoro yu bari jàngoro yi nga xam fekk ci sa bopp dafay ëpp doole dafay gën ci yow nga jóg di faju ji ginnaaw bu la dalee ba noppi ba ci njëkk mooy xam nañ ni wér-gi-yaram buñ koy wax an-nazafa dafa taxaw muy set parce que nit ki mënta am wér-gi-yaram mënta am fu set amul waaye fépp foo xam ni set tuxoo na fa la fay dëkk si moo di feebar kon dañuy wax ni l'islam moo tax li mu njëkk yittewoo mooy an-nazafa ñu jële ci ibnu xabaan mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni tanazafu fa inna al islaama nazif daa jël islam tudde ko set yonent bi ne set na ngeen set seen kémtulaayal kàttan ndax l'islam ab jullit dafa war a propre ab jullit dafa war a set ñu jële ci Tabarani mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni an-nazafa tad'u ila al-iman wal iman ma'a sahibihi fil janna set day dafa doon loo xam ne bu amee ci doomu aadama rek ngëm yàlla da koy ganes yi ngëm yàlla set rek lay wër ndax ngëm yàlla du boofu set nekkul moo tax yàlla lu mu lay defloo te mu aju ci gëm yàlla da lay setloo doog la ko defloo ndax yàlla ku teey la ku laab la ni ñu ko waxee woon ci commencement bi te du nangu lu dul lu teey lu laab kon moo tax mu ni ngëm yàlla li muy wëri mooy set te bu fekkee fa set ne mu bóof fa moo set googu moo ngëm yàlla googu day ànd ak borom tàbbi ajana ñu jëlewaat ci Abu Daawuda mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay saxaabaam yoo xam ne dafa am fu ñu waroon a dem mu di leen dénk moom sallallahu alayhi wasallam lan la leen doon dénk ni leen innakum qaadimuuna ala ixwaanikum fa aslihu rixaalakum wa aslihu libaasakum xatta takunu ka annakum shaamma fi nnaasi fa inna allaha la yuhibbu alfaxs wala tafaxush yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni leen na ngeen xam ne yéen a ngi jëm ci seeni nawle yéen a ngi jëm ci seeni moroom waaye na ngeen defar seeni warwaay loolu mooy ab jullit li ko yàlla may su fekkee yàlla may na la daaba muy oto wala muy warwaay bu mën a doon war nga ko fonk waaye warul doon loo xamante ni da nga koy bàyyi ku ko séen lu mu rafet rafet ku ko séen du ko xemmam ngir ñàkk goo ko ñàkk toppatoo ak ñàkk goo ci ñàkk jëmale ak set waaye la l'islam bëgg mooy su la ko yàlla dénkee nga setal ko ca biir ak ca bitti ba ku ko gis xemmam ko ba ca des mu leen na ngeen setal seeni warwaay waaye na ngeen setal seeni yére ba ku leen gis xam ne ay sang ngeen ñu baax ngeen ñu tedd ngeen ndax yàlla bëggul lu ñaaw te bëggul ku jëm ci lu ñaaw kon yàlla lépp lu ñaaw lu salte lu bon yàlla bëggu ko
loolu liñ ci déggee mooy ab jullit tam dafa war a fonk boppam, dafa war a fonk mazharam ba fu mu feeñe ñu xam ni kii jullit bu ñu naw la, jullit la boo xam ne ku ne bëgg naa mel ni waa ji. waaye l'islam tekkiwul ne da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy firee bëgg a firee maanaam dëddu àdduna, sol lu bon wala tilim wala bàyyi sa bopp mu nu cuxur wala bàyyi sa sikki mu nu cuxur, doo toppatoo sa bopp, doo boo sangoo tey balaa ngaa sangoo te yàlla xam, ba pare jàpp ne yow da ngaa dëdd àdduna wala maanaam yow da ngay wane ni ku gën a jege yàlla nga te yàlla kenn du ko jegee ci tilim, ndax yàlla lu tilim bëgg ko, lu set rek la bëgg. kon jullit mazharam daf ko war a sàmm bu baax a baax, hindaamam daf ko war a sàmm bu baax a baax a baax. kon jullit dafa war a sàmm yaramam dafa war a sàmm ak colam, parce que col gu set, col gu sell bi suñ borom naan jël leen seen taar inda kulli masjid tekkiwul ni na nga sol ay ganila booy dem ci jàkka ja, tekkiwul ni parce que boo ko amul kon du sotti, tekkiwul ni solal mbasin riis doo ko dem ci jàkka ja, tekkiwul loolu, waaye li mu tekki mooy nga sol yére yu set yu laab yu jekk yu sell doo ko dem ca mbooloo. kon yàlla dafa bëgg jullit bu set bu fonk boppam, waaye bëggul jullit bu nu ñuxur boo xamante ni bàyyi boppam sax du ko peñe. te bokk na ci li ñu wax mooy sallallahu alayhi wa sallam fu mu masaan a nekk bokk na ci li daan nekk ci poosam peñe ak seetu ak socc, fu mu mën a toll day socc ay bëñam ndax xam nañ ni bëñ la cay bóof ci ay microbe bari na, fu mu toll bu jàppoo bu pare jël na seetoom xoolaat karawam peñe ko di ko diw ba mu mel na mu war a mel. waaye bu fekkee ni kon mooy suñu roywaay kon du jaadu ci ñun ñu bàyyi suñu bopp mu nu cuxur, bàyyi suñu sikkim mu nu cuxur ba ku la gis du la xemmem du la bëgg. kon l'islam diglewu lool, te loolu ay jàngoro rek lay jural julli. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon saxaaba ya. ñu jëlee ci Malik fi Muwatta anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alayhi wasallam tha'ira ar-ra'si wal lihya fa ashara ilayhi rasulu sallallahu alayhi wasallam ka annahu ya'muruhu bi islahi sha'rihi fa fa'al summa raja'a fa qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam alaysa hadha khayrun min an ya'tiya ahadukum tha'ira ar-ra'si ka annahu shaytan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waay daa ñëwoon ci moom bàyyi bopp bi mënu cuxur, bàyyi sikkim bi mënu cuxur, daal di ñëw taq lool ñëw ci yonent bi daal di koy joxoñ ni ko nii, junj ko ni ko nii, mu xam ne kon daa bëgg mu defari bopp bi. waa ji daal dem raxas bopp bi ba mu set, peñe ko, peñe sikkim bi jekk-jekkal ñëw. yonent bi ni waaw kay hakaza nii moo gën ngeen di ñëw ci nit ñi mel ni seytaane bu taxaw. kon foofu li ñu fay déggee mooy ab jullit dafa war a fonk boppam, te ñu xam ni tam sikkim nit ki bàyyi ay naanoom li ñuy wax ay faas, bàyyi ko mu sëq lool ba bay xaw a muur gémmiñam, moom buy jëfandikoo soow faas yooyu day dugg ci biir jël ci soow mi, buy naan ndox soo bu na ci biir ndox mi, te bu génnee faas yooyu niin poussière bi ñëwaat jël ci, ngelaw li ñëwaat, weñ yi dal ci, lépp dal ci, ay microbe fees ci del, mu naanaat soow dugalaat ko ci biir, naanaale ko, naanaan ndox dugalaat ko ci biir, naanaale ko. kon kooku loo ci seetlu ay jàngoro yu baree bari mooy fees ci yaram. kon ndekete nit ki dafa war a fonk boppam di raxas faas yooyu muy sa naanu yi bu sëqee nga wat ko ba mu jekk, sikkim bi nga defar ko bu baax. l'islam bu la nee diine dafa wax nga bàyyi sa sikkimit, waxu la nga bokkoon mënu cuxur, waaye di ko wàññi ba mu yem, di ko defar ba ku la gis man la xool, waaye bàyyi ko mu mel ni seytaane comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee noonu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam digleewu ko noonu. wal amilul asasi fi nadafa alma, xam nañ ni tam effet bi gën a bi joué lu baree bari bi jeexital ci set buñ koy wax mooy ndox. moo tax l'islam dafa ittewoo ndox lool, parce que xam na ni ndox li ko gën a ñor muy set li koy def mooy ndox. moo tax l'islam yittewoo ndox ba l'islam tere nit ki mu jëfandikoo ndox mi nga xam ne xet gi dafa soppeeku wala cafka gi soppeeku wala couleur bi soppeeku ci sobe. l'islam nii la bu ko jëfandikoo tuur ko. li tax bu ko jëfandikoo ci njàpp, bu ko jëfandikoo ci sangu, say aadaat sax mooy say togg ak naan ak yooyu bu ko ci jëfandikoo, ndox moomu li ngay koy def mooy tuur ko. li tax mu koy wax li ilmihi bima fihi min aljarathim wal microbat allati tadurru jisma al insan wa sihhatahu al am. ndax yàlla dafa xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ndox yooyu nga xam ne microbe yooyu dugg na ci
microbe yam cay bàyyi ci biir ndox mi dana yàq wér gi yaramu doomu aadama. microbe yooyu bu ko doomu aadama jëfee mooy waree li ñuy wax ay jaare ay biir yu daw ay yu mel noonu mooy waral muy gàllankoor doomu aadama. bu ngeen gisee xale yi nga xam ne sax dañuy jëfandikoo ndox yooyu nga xam ne day am sobe mooy waral yi feebar yi ñuy wax di leen dal lu mel ni choléra wala yu mel ne yeneen ak yu mel noonu ñàkk a sellal ndox moomu ndox mi am sobe te l'islam tere woon la ko nga jëfandikoo mooy waral choléra ak feebar yu mel noonu kon l'islam teeloon na artu loolu ci jullit. wa awjaba al islam ala al muslim an yaghsila jismahu ghaslan daqiqan kullama wujida sabab min asbab al ghusli mithla khuruj al mani wa inqita'u dammay al hayd wa nifas. ñu ne l'islam tam bëgg nit ki set sell mucc ci bépp microbe tax na l'islam teg li ñu tudde sangu farata ba nit ki su fekkee ni dafa gis li ñu tudde janaaba nga xam ne buy génn ndox la moo xam ne dafa ànd ak ay microbe yu muy àndal. jigéen ji gis règle wala deret wasin deret jooju muy génn dafa am ay microbe yu muy àndal l'islam ni la saa bu deret jooju setee na nit ki sangu ba sell ngir microbe yooyu yépp mën a dañ mën a set ngir mu àndaat ak wér-gi-yaramam. l'islam it gis ne cër yi nga xam ne dafay génn ci doomu aadama di feeñ ci biti lu mel ni say loxo lu mel ni say tànk lu mel ni sa bopp lu mel ni sa kanam dañuy gis ne cër yooyu dafay bari lu koy weñ di gaar lu koy poussière di gaar loo xam ne ay yoo dañ ciy dal microbe yépp day dal ci cër yooyu tax l'islam sant la ni la del jàpp juróomi yoon par bés ngir seetal cër yooyu ba microbe yooyu ci nekkoon mën a dañ ngir nit ki mën a ànd ak wér-gi-yaram. te mbokk yi ñu joxe ci exemple bu ndaw nit ki day jàpp l'islam ni ko da ngay def istinshaq ak istinsaar da ngay fiiru da ngay sarax li ko fiiru. istinshaq boobu su ko nit ki day def l'islam dafa ne da ngay def mubaalaga ci istinshaq bu fekkee ci nekkoo ci weeru koor. lan moo ko war parce que yàlla dafa bindaale doomu aadama bi mu bindee doomu aadama defar ko bakkanam bi def bakkan bi defu ko tur bu dem direct mais def ko tëf tur boo xam ne dafay jàdd bi mu ko defee tur boo xam ne dafay jàdd ba pare dafa def ay karaw ci biir karaw yooyu lan moo war a mu nekk ci biir bakkan doomu aadama yenn saa yi sax nga gis nit koo xam ne ci ñàkk xamam day dugal baaraamam di xëcc ci karaw yooyu di ko dagg di ko dindi te fekk mi ngi def musiba parce que karaw yooyu yàlla def ci kanamu doomu aadama karaw yooyu maanaam dafa nekk gaz lu mel ni morceau gaz lay doon boo xam dafay segg ngelaw li nga xam ne moom la doomu aadama di xëcc inda sahiq ndax doomu aadama mi ngi nooy ci zahiq ak zafir bu defee zahiq mooy xëcc ngelaw li mu dugg ci biir su ko defee bu ñëwee ngelaw li ñëwee ànd ak xubaar ànd ak poussière ànd ak yu mel noonu maanaam rideau boobu yàlla def ci biir bakkanam muy karaw yooyu dafay segg ngelaw li tëye poussière bi su ko tëyee yàlla ni la booy jàpp na nga def istinshaq soo defee istinshaq mu ne la nooy yi ngay xëcc ndox mi pour ndox mi mën a sori pour ndox mi mën a raxas la ca biir soo ko xëccee ak nooy ndox mi dem ba fu mu war a raxas l'islam ni la bu ko bàyyi mu wadd parce que bu waddee poussière ba ngelaw li ndox mi day génn bàyyi fa poussière ba yàlla ni la booy def istinsaar fiiw da ngay ëf ak sa nget nafasul an fa nga koy defee mooy da ngay ëf ak sa bakkan soo ko ëfee fekk ne tooyal na poussière ba moom ndox mi soo ko ëfee mu ànd ak poussière bi génn sa bakkan set wécc kon ndekete njàpp moomu l'islam dal ci sàmmaale sa wér-gu-yaram te yëgoo ko su fekkee nit ki nag jël na ci ngelaw loolu poussière bu baree bari ba poussière bi ëpp doole bakkanam ba ndox mi muy defee saraxndiku munta dindi poussière boobu ba mu set yàlla roof ko li ñu tuddee maradu zukaam muy soj kon ndekete soj yenn saa yi dina ñëw waaye soj solution la mais solution la boo xamante ni nit ki yàlla defloo na ko bee fekk li mu jël ci poussière bari na mu defloo ko saraxndiku taxul mu dañ poussière ba bëri ci bakkanam yàlla ba tey bëgg wér gi yaram ak doomu aadama bi mu roof ko li ñu tudde soj kon soj moomu balaa laa dal yow na nga def istinshaq bi ni mu waree istinsaar ni mu waree soo ko defee poussière bépp dina dañ kon lu ci mel ni soj dina la du la bëri lu mu lay dal ndax soj beneen solution la bu yàlla indi ginnaaw bu ndox mi munta faj sa jàngoro mooy poussière boobu di dugg sa bakkan bu ko ndox mi munta dindi su ko defee nag yàlla da lay roof soj gi su ko defee yàlla mi ngi am lu muy liggéey ci sa bakkan bi di dajale poussière bi di ko dajale ba mu bari yàlla daal lay daa di tijj mband yooyu ñuy tuddee maanaam mbandu ndox la yu nekk ci biir bakkan xëy na ñu bari duñ ko bëgg a tudd ndax di ko seexlu bu ko yàlla ubbee mu nekk ci biir bakkan bi mu ñu koy woowee ñu jéggal ñu ci kàddu yi ñandaxit su fekkee ni yàlla tijj na ko ci biir bakkan bi su ko defee ñu ni sa soj mi ñor na su ko defee bu soj mi ñoree nga ñandu maanaam baqata yooyu ci biir raxas bakkan bi di ànd ak moom di génn di raxas poussière bi di ànd ak moom di génn su poussière bi jeexee soj mi wér nga ni wér naa
fekk ni booba suñ borom mi ngi def beneen liggéey ci biir maanaam loolu nga xam ne sa bakkan récupéré na ko na ci poussière suñ borom indi saafara ngir saafara la kon soj boobu pour nga éviter ko fexeel bay def ci jàpp istinshaq bu normal ak istinshar bu normal su ko defee soj boobu dana la du néew lu mu lay dal. kon ñu gis ne kon njàpp nekkati cër yooyu di génn ci suuf te bu ci nekk di mën a jël ay microbe yoo xam ne mën naa gàllankoor dunduk doomu aadama nekkati njàpp day ñëw pour éliminer microbe yooyu pour nit ki mën a dund ci anti bi nafs dund ci tey bakkanam te du am benn jafe-jafe. wa indama yaxsha al muslim wuqua maradin aw ziyadatahu aw taaquri bur'ihi bi isticmaali al ma amarahu bil intiqali ila tayammumi xata yabra min al marad wa qaala taala wala tulqu bi aydikum ila tahluka. ñu ne li ngay xamale ni l'islam toujours day sàmmaale wér-gi-yaramu doomu aadama ci lépp lu mu lay digal da cay sàmm sa wér-gi-yaram. gis nga ndox mi nga xam ne da nga ko doon utiliser pour jàpp ak pour sangu pour mu indi sa wér-gi-yaram saa boo demee ba utiliser ko am jàngoro ju la dal ba utiliser ko di indi ñàkk a wér ci yow indi feebar ci yow wala feebar bi la dal muy tax muy téye mu yéex a wér l'islam dafa ne la toxul léegi jóge ci njàpp mais dem ci li ñuy tuddee tayammum muy tiim. kon tiim boobu nekkate solution la ci ki nga xam ni ndox mi mu bëggoon a utiliser pour jàpp ci wala sangu ci ndox moom su ko utiliser day yokk wér-gi-yaramam day yokk wéradéem ndax feebar bu ko dal wala góom ya ko dal wala ya ko dal bu ko jëfandikoo ndox loola day yokk wala mu yéex a wér l'islam ni ko kon toxul pour sàmm sa wér-gi-yaram toxul dem ci tiim ndax kat day tere jaam bi sóob ci loxoom ci lenn loo xam ni dana ca jëlee alkane dana ca jëlee wér-gi-yaram wéradik yaram. wa min alxawaid alwiqaiya fi lislam tahrimu isal bizawjat waqta alxayd wa nifas. bokk na itam li l'islam def ci wiqaaya mooy l'islam li mu araamale nit ki jaxasoog soxnaam ci waxtu wi soxna si gisee mbërëg wala waxtu wi soxna si gisee dereti wasin l'islam ne la bul ko jege wala taqrabuhunna hatta yatuhurna bu leen jege lu dul dañoo làpp. kon l'islam tere la nga jege soxna si ba di la araamalal sax nga laal li commencé ci jumba xam ba ci ëmmam l'islam di la tere nga jege foofa ngir bañ sa xel nekk ci jaxasoog soxna si ba jaxasoo di am. li tax mu def ko ndax dañuy gis ne bi médecine ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu médecine gis nañ ne kat ndekete jigéen ñi nga xam ne asbata atibaa'ul amradu tanasuliya anna isal bin nisa fi hadhihi al hala yakunu sababan fi wujudi amradin fattaka litarafayni natijatu intiqal microbat al mawjuda fi dam. ñu ne ñoom dañoo gis ne jigéen waxtu woowu muy gisa règle yooyu muy gisa deret yooyu dafa am ay microbe yu deret jooju di àndal su fekkee ni nit ki nag dëgër na bopp ba jaxasoog soxnaam ci waxtu woowu mu gisa règle loo ko yittewoo islam daf lay xaraamal ni la bu ko jege ci waxtu woowu lu dul dafa laam ndax soo dëgëree bopp ba jege ko ba ànd ak moom lam lay jural mooy alku ci sa wàllu wér gi yaram maanaam feebar yu garaaw la lay jural soxna si sax mën naa dem ba jural ko li ñuy tuddee maanaam cancer. feebaru cancer mën na ko koo jural ngir ne appareil boobu nga xam ni ci lay jaxasoo ak borom këram nekkul di lu prêt pour mën a def liggéey boobu ba tax buñ ko forcé def loo ko rek feebar boobu di cancer da cay daal di juddoo loolu ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu médecine saxal nañu loolu. moo tax suñ borom tabaraka wa taala di ñu tere ñu jege soxna yi waxtu wi nga xam ni ñi ngi gis seen ñaari damm yooyu muy dammul xayd ak dammu nifas. ñu gis ne tamit l'islam dafa bëgg nit ki di yëngatu di yëngal yaramam. ñu gis ne yàlla farataal ci yow julli juróomi yoon par bés di farataal ci yow ay rawatib ba'da al fara'id muy ay nawafil yooyu def ba'da al fara'id ñu xam ni yooyu l'islam farataal ci yow nga di ko def tu'ti al jisma nasatan kabiran yaxfaduhu min xumuli ad-dawra ad-damawiyya wa min al-marad al-ma'ruf bi tasallubi as-sarayin wa min amradi alami adh-dhahr allati tansaw an qillati al-haraka. ñu ni xarakaat yooyu nga xam ni julli la waaye xarakaat riyadiya la ay mouvement la yooyu nit ki di def dafay mouvement yooyu muy def di jóg ak a taxaw di sëgg ak a siggi mouvement yooyu day tax deret ji mën a circuler bu baax parce que sarayin yi mooy ay tuyaux yi nga xam ne ci la deret ji di jaar bu fekkee nit ki du yëngatu pour deret ji di daw bu baax
parce que nit ki bu yëngatoo yaramam dafay tàng deret ji di circuler bu baax deret ji bu dee circuler day mbëkk yi nga xam ne ñoo ko doon gàllankoor graisse yeeg yeneen yi nga xam dañuy fatt bu saraayir yooyu muy rigoler deret yi koy fatt deret ji bu dee mbëkk bu baax daf koy yóbbaale su ko yóbbaalee bu demee ci xol bi fekk fa ngelaw li raxas ko su ko defee kon maanaam deret ji day circuler bu baax kon mouvement yooyu ngay def booy julli rawatina ngay def ay nawaafil yu bari ni la ko l'islam santé surtout koor gi nga dogu ba pare def fukki rakk ak ñaar def sa safaak witr wala nga tegaat ci nawaafil yi nga xam ne sëñ Shuayb radiyallahu ta'ala anhu mi ngi koy digle ci téereem bi nga tegaat ci sa safaak witr da nga yëg ni yow da ngaa ñaq da nga yëg ni da ngaa tàng da nga yëg ak woyef ci sa yaram su ko defee da nga yëg ni sa deret day circuler bu baax a baax li nga lekkoon li nga jotoon a ndogoo da nga yëg ni dafa rees bu baax a baax nga nekkaat ci cawarte ba bu xëdd jotee sax da ngay yàkkamti bëgg a xëdd ngir ne la nga jëfandikoon rees na sa yaram dox na bu baax ni mu war a doxee kon nga gis ne kon ndeketaan ibadat yooyu ngay def ibadat la waaye fi nafsil waxtu tam riyaada badaniya la sport la sëñ Fallou dégg naa Senghor mosoon naa ñëw ne ko mu dul sëñ Fallou di sëñ Abdou Lahad radiyallahu ta'ala anhuma ne ko ñun de dañuy def sport am sunu jardin di fa ñukki bu fajar jotee di daw mu ne ko ñun it de dañuy def sport ndax guddi gu ne dinañ julli téeméeri rakka da ngay am sa borom am sa yaram wu wér kon ndekete ibadat yooyu ngay def ndekete ibadat la waaye fi nafsil waqt riyaada la kon sport la boo xam ne day defaraat sa yaram wa fi faridati siyam wiqaaya min al kathir min amradil maidda wal ama ñu ni koor gi ñu ne ñu bari koor dañuy jàpp ne lu metti la ba sax ñu sant Samba ak Mbay ndeysaan da ngay gis ñuy commencé mer naqari deret lool bu ñu wooree koo ci wax mu xuloo koo ci wax ñaari baat mu mer tontu la tontu bu naqari pour wane ne daa wooru nit waru koy defee noonu jaamu yàlla nit waru koy def ak naqari deret mel ni li ngay def yow daf laa naqari sañu la bañ nga koy defee déedéet mais da nga koo war def en tibi nafs jaamu yàlla nit ki daf ko war def en tibi nafs tey bakkan bëgg li muy def waaye woor naqari deret gaaw a mer gaaw a xuloo maanaam feeñ nag bu nit dee wax ak yow sax iñaane nga ko tontu ngir wane ne damaa woor demewul noonu wala ngay deedeelu ko lacc tëdd ka deedeelu ku la gis di la yërëmtalu jullit wurta doxale noonu ak kooram parce que day dem ba yow jaamu yàlla gi ngay def day mel ni daal leneen la nag day mel ni leneen la te jaamu yàlla nit daf cee war a ànd ak dignitéem ànd ceeg bëgg ko ak fonk te bu mu waru koo gàllankoor tam ci liggéey yi nga xam ne moom lay def waru ko cee gàllankoor kon loolu tam nit ki war na ko xam te xam ni koor gi am na leneen lu muy def ci doomu aadama ndax nit yàlla daf ko bind mu yor appareil boo xam ni jihazul hadmi lañ ko tuddee muy appareil bi nga xam ne mooy jël jëfandikukaay yi li nit ki di jëfandikoo di ko lekk nit ki su jëlee tib bi dugal ko ci gémmiñam su ko dugalee ci gémmiñam yàlla dafa yabal am na ay liquide yu mu def ci gémmiñ ñu tuddee ko ay yuut muy ghadadul lu'abiyya yooyu yàlla da koy ubbi mbànd yooyu su ko ubbee mu tooyal ñam wi su ko tooyalee ni jigéen di def buy dëbb dugub da koy wis su ko defee bu ko wisee ba ñi di ko dëbb mu koy wis ba ñi di ko dëbb ba mu def ko benn kut la benn dank la koy def boo xam ni yooyu tam ndox moomu yàlla daf koo def mu di tax mel ni laalo nit ki yenn saa yi nit di sax xam ni dara sax mu neex bu santee mbay wala sàmm du ko bëgg a gaaw a wan na ndeysaan waaye buy jàll du ko yëg buy mokk rek di jàll parce que yàllaa ci def liquide boobu nga xam ni day ànd ak ñam wi mu koy dëbb mu koy wis mu koy tooyal mu koy dëbb mu koy wis di ko tooyal su ko defee bu ko tegee ci put gi rek ci balum rek mu daal di jàll circuler su circuler daw daal di ñëw ci mëri bu duggee ci mëri wadd dugg ci almaida muy mbaax su duggee ci mbaq dana fa fekk li ñu tudda usaratul ma'diya muy ndox mu nekk ci mbaq su ko defee day ànd ak ndox day ànd ak ñam woowu def ko benn liquide su ko defee benn liquide boobu kay mus lañ koy wax su ko defee mu jógee foofu dem ci butit ama daqiqa muy butit yu saw yi def mu sopp ko beneen liquide bu ñuy wax kay luus su ko defee awiyatu sha'riya yi nga xam ne ci yaram wi lay nekk mooy muucu loolu jël la baax def ko deret li bon mu dugal ko ci amaaw dax xalisa yi muy butit di ji nit ki soxla boppam dem ci toilette ba mu génn leneen la nekk deret kon ndek loolu nag machine la buy circuler ci doomu aadama nit ki day xëy ndekki loolu di circuler balaa pare nga añ yenn saa yi bu dee ko sant Samba ak Mbay bu ndekkee balaa añ jot sax mu di war a jënd caaf jënd tuuti mburoog ton lekk machine bi di circuler rek añ jot nga añ muy circuler yenn saa yi nga def dessert teg ci muy circuler ngoon gi nga defar kafar Touba boole ca biscuit meeg mburu mi ak yooyu gerte gi muy circuler machine bi daw taxawul de di daw reer jot nga reer muy circuler yenn saa yi sax nga xaw a guddee tëdd ne mën naa mosaat dara foofu waaye machine bi kon ne circuler bu subaa nga ndekkeeti muy circuler 24 heures sur 24 machine bi di ko circuler ba weeru koor jot yàlla ni la vidéel oto bi vidéel machine bi vidé ko parce que oto bi boo koy dawal 24 heures sur 24 bu demee ba huile bi dee da nga koy vidé
yàlla nag weeru koor mooy suñu vidage ñun doomu aadama mooy suñu vidage léegi nag soo xëddee balaa nga ni nii mu rees 10 heures 11 heures rek mu rees machine bi fay noppalu dallu xoolal heure yi muy dallu ba ndogu jot nga doog a ndogu machine bi doogu liggéey moo tax gis nga boo ndogoo lu ndogu lu kii sooy dem guddi gi tuuti rek ngay xiif parce que machine bi day ànd ak activité ndax vide na normal na léegi graissé nañ fépp fi war a graissé na fi war a defaru yépp defaruwaat na moo tax yonent bi wax xadis bu gàtt suumu tasihhu woor leen ngeen wér vidage boobu la parce que boo vidé rek daal di wér oto bi boo ko vidé mu neexaat boo ko accéléré xam ne oto bi jóge na ci vidage bu bees kon nit ki tamit bu jógee ci koor day yëg ni moom jóge na ci koor ndax day yëgaat woyof ci boppam fudalaat yi nekkoon ci yaramam desitu ñam weeg graisse gi dajaloo woon ci yaramam ak suukar su bari seeg xorom su bari si léppay wàcc ci seen yaram moo tax sax médecin yi roy l'islam foofu ba da ngay dem ci sa médecin mu ni la del régime del lekk waxtu sàngam bàyyi ba waxtu sàngam nga doog a lekkaat wàññil sa lekk wàññil sa nangam mooy loolu kon ndekete koor gi yàlla daf koo def ngir doomu aadama man cee faj boppam man cee faj wér gi yaramam fa min hadiyi sallallahu alayhi wa sallam ala taam rawa imam ahmad wa tirmidi wa gayrihima an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ma malaa aadamiyun wi'aan sharran min batnihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama feesalul ndab lu gën a garaaw biir feesal ko ndab lu gën a garaaw biir nit ki feesalu ko kon doy na ci nit ki lu qaymaat ay lanc ay dank yoo xam ni dina ci dëgëral boppam ba mën a jaamu yàlla mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ki dafa war a séddale biiram trois parties la ko war a séddale thuluthun li taam wa thuluthun li sharab wa thuluthun li tanaffus nit ki dafa war a séddale biiram ñetti partie benn partie bi pour lekk benn partie bi pour naan benn partie bi ngelaw li am fu muy jaar pour nit ki nooy léegi xoolal nit ki nga xam ne dafa jël ñaari partie yépp def ci ñam lekk bu biir bi fees dell benn partie ba mu waroon a noyyee mu def ca ndox kooku nu muy noyyee day appaat muy noyyi parce que day jafe taxuq jihaz at-tanaffus loolu day gàllankoor li ñu tuddee appareil bi nga xam ne mooy tax nit ki noyyi da koy gàllankoor te seetlu li ma la wax rek nit ki saa boo yëgee ni lekk nga tey ji lu ëpp li nga waroon a lekk rek sa noyyi jafe sa noyyi dafay jafe boo sëggee di bëgg a dee boo siggee sonn boo tëddee sonn la lay may sens kay mooy nga dox tuuti sax moo ca tane kon gis nga ni nit ki dafa war a séddale biiram trois parties benn partie bi pour lekk la benn partie bi pour naan la benn partie pour noyyi la nit ki su fekkee ni deful loolu rek wér gi yaramam mën naa jafe wa aydan lama arsala rasul sallallahu alayhi wasallam ila muxawxis risalatan yad'uhu ila al-islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yónnee woon ci muxawxis mooy rasail yooyu mu doon yónnee ci muluk yi yónnee ci muxawxis benn lettre di ko woo ci gëm yàlla wax ca wax ju rafet muxawxis gis lettre ba rafetlu lettre bi lool waaye duggul ci lislaam waaye mu yónnee yonent bi ay cadeau yu bari yónnee ko ay baxla ay xayma yónnee ko ñaari jaam kenn ki sax mooy Maariya Xibtiya bi jur Ibrahim bi waajuru Ibrahim mi doom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yonent bi mu yónnee waale ko benn médecin ni ko kat médecin boobu tam maa ko ci boole ngir mu di la faj di faj say saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu cadeau yépp daal ne médecin bi mën ngaa dellu fa nga jóge woon médecin bi ne ko li tax mu ne ko ñun duñu feebar muy lu garaaw ñun duñu feebar médecin bi ne ko waaw li nga wax da jaaxal na ma mu ne ko nahnu xawmun la naakul hatta najua wa ida akalna la nashba ñun ay nit lañu ñoo xam ne duñu lekk lu dul dañoo xiif suñu biir dañoo laaj lekk bu baax ñu doog a lekk te bu ñuy lekk duñu lekk dañuy yamale suñu lekk loolu ci la nit ki di garder wér gi yaramam parce que comme li ma leen waxoon léegi lekk gi lu tuuti la ci yaram wi soxla yaram woowu mooy ni ma la wax lekk gi foofu muy jaar li ci yaram wi soxla bu ko jëlee la ca des nekk ay fodalaat di génn am na leneen loo xamante ni bu ëppee ci deret gi mooy soppali ko graisse goo xam ne day dajaloo ci sa yaram graisse googu bu ëppee mooy waral tension yu bari mooy waral diabète mooy waral yeneen ak yeneen kon nit ki dafa war di lekk li tolloog yaramam li mu soxla moo tax mu ne ko ñun duñu lekk lu dul dañoo xiif te bu ñu rekkee duñu rekk mais am na ñoo xamante ni lekk gu neex fu ñu ko fekk bu ñu añoon bay doog a regg nii
suñu ñëwee boo leen taajalee muy xéewal gu xéewale rek xéewalu ñu ñëwaat bokkaat. da ngay gis ko añ këram ba pare ñëw ci cant gi wala mu ñëw ci jàng yi wala dara ñu tegaat boolu añ defar ko bu añee ba pare bu la nee añoon naa kër ga da nga naan déedéet. yu mel noonu nag mooy waral nit ki di yóbbe boppam jàngoro te du ko yëg parce que mi ngi neex bi nga koy dugal ci sa gémmiñ di ko sàq mi muy dugg waaye mi ngi naqari bu eggee ci sa biir ndax bu eggee ci sa biir da nga ko forcer te bu eggee nam fay tooge du baax kon su ko defee jàngoro yu bari rek lay indi kon jàngalem yonent bi foofu war nañ koo dégg bu baax mooy balaa ngaa lekk na nga xiif te boo lekkee nga yamale la ngay lekk. wa min hadihi sallallahu alayhi wa sallam fi sharab روى الترمذي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشربوا واحدا كشرب البعير ولكن اشربوا مثنى وثلاثة أو ثلاثة وصموا إذا أنتم شربتم واحمدوا إذا أنتم رفعتم. am na nu bari nu nit ki di jëfandikoo ndox yonent bi dañ koo jàngal ni ñuy naane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen dee naan bu leen naan ni gëléem di naane mooy lan seex pot bi rek mu dem gullux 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 ba pare daal di teg nee na bu leen ko def. ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam nan la ñuy naanee mu ne bu ngeen dee naan dee leen nan ngeen di naanee mooy ngay guux guux bu rëy teggi pot bi wann ko noyyi guuxaat teggi pot bi wann ko noyyi guuxaat teggi pot bi wann ko noyyi ba ba ngay màndi. noonu la ab jullit di naane waaye ab jullit du teg rek dem lan moo tax yonent bi tere ko nit ki bu noyyee ci shahiq zafir lay defaat shahiq day dugal ngelaw li su dugalee ngelaw li bu jaaree ci balum bi dugg ci xëtër yi dana fa dajeek deret ji foofu ci xëtër yi bu fa duggee ak yaasul hawa yi lay dugg ay kaas yoo xam ne ngelaw lay def su fa duggee dafay dajeek deret ji su dajeek deret ji foofu da koy raxas su ko raxasee deret ji daal di jaaraat fi muy jaar ci sharaay yi dem ci yaram wi su ko defee moom ngelaw loolu day daal di génneet ci safiir bu génnee àndaat ak gaz carbonique yi mu fekkoon ci deret ji tilim ja newoon ci deret bi microbe yi newoon ci deret yépp ngelaw loolu moo koy génne léegi ngelaw loolu moo koy génne su ko defee yow ngay naan ci pot bi di ko noyyiwaat ci pot bi di ko naanaat yaa ngi naan ay microbe te yëgoo su ko defee mooy indi ay biir yu metti ballonnement yu nekk ci biir yooyu yépp moo koy indi kon nit ki ndekete noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sante mu koy naane su ko deful dana yóbbe boppam ay feebar kon nit ki suy naan noonu lay naane yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere tam ne na ngeen di moytu di ëf ci am li ngeen di naan di ci ëf da ngay xool ñun bu ñuy naan ataaya bu tàngee au lieu ñu jëri ko mu sedd wala ñu xaar ko mu sedd dañ naan ëf di naan di ëf di naan wala café gi bu ñu koy naan bu tàngee dañ koy ëf pour mu sedd te ëf boobu ngelaw li ngay ëf ay microbe kese la ndax ngelaw loolu moo raxas deret di jël tilimu ji nekkoon ci deret yépp ànd ak moom génn xoolal jamono lu mu sedd soo jëlee say loxo def ko nii soo ëffee da ngay yëg ni ngelaw liy génn dafay tàng jër lan moo ko waral mooy ay microbe rek la àndal mooy li newoon ci deret ji tilim yi newoon ci deret yépp ngelaw loolu moo koy raxas génn ànd ak moom kon soo ko walee ci li ngay lekk jëfandikoo waat ko yaa ngi jëfandikoo waat microbe yi nga xam ni moo jóge woon ci deret ji su ko defee mu indi la ay jàngoro. wa min hadihi sallallahu alayhi wa sallam fi nawm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ni ñuy nelawee ngir mën a am wér-gu-yaram ba tey an-nawmu ala janibi al-ayman li anna an-nawmu ala al-janibi al-aysar yadurru bil qalb wa ya'iqu at-tanaffus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nelaw ci sa côté càmmooñ bu ko def parce que xol ci côté càmmooñ la féete xol bu féetee ci côté càmmooñ te xol bi dafay def inqibaad ak inbisaat القلب عندما ينبسط يستقبل دم العائد إليه وعندما ينقبض يدفع دم إلى سائر الأعضاء xol bi day def nii lay def su defee inbisaat mooy deret ji jóge woon ci yaram ji tilim moom lay indi ci xol bi pour mu mën faa dajeek ngelaw loolu ma waxoon pour mu mën a raxas deret ji delluwaat deret ji nan lay delloo mooy xol day bankuwaat bësaat deret ji su ko defee deret ji génnaat jaaraat ci saraan yi daal di demaat ci yaram bi su ko defee moo tax harakatul xalb daayiman nii rek lay def su arrêté rek nit ki faatu parce que day ñëw ñu koy raxas muy dellu muy ñëw ñu koy raxas muy dellu muy ñëw ñu koy raxas muy dellu moom deret ji te ci xol bi la liggéey boobu di amee léegi nag xol boobu nga xam dafay fonctionner nii su guddee boo tëddee sa côté gauche yaa ngi koy naj ni mu waree dafa inbisaat ak inqibaat du ko def bu baax su ko defee ta'awuq dawra damawiya su ko defee ni deret ji di dawee day yeex moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni la del nelawe sa wetuk ndeyjoor kon sallallahu alayhi wa sallam
moo tax mu ni iza atayta marja'aka fatawadda li salat summa taji' ala saqika al ayman soo ñëwee fi ngay tëddee na nga jàpp te nga tëdd sa wetuk ndeyjoor ndax wax naa leen sabab bi wa min al wiqaaya tahrimu aklil mayta lekk médd ak lépp loo xam ni kenn rendiwu ko ci rendinu sharia l'islam day tere ñu jëfandikoo te xam nañ ni rab wi nga xam ni yamuutu xatfa anfihi la budda an yakuna qad maata bi illatin maradiya aw bi aklihi shay'an darran fa ida akalahu al insan intaqala tilka al illa al maradiya aw dalika shay'u dar ilayhi dañu xam ne rab wi nga xam dafa jékki-jékki rek féeq ko rek commencé daal di ñàkk bakkanam rab woowu du ñàkk moos am na lu tax mu faatu am na lu mu jëfandikoo lu mu wëtu jëfandikoo am na lu yàqu ci organisme kon rab woowu soo ko jëlee jëfandikoo ko yow loolu ko faat mën naa ñëw tuxuwaat nekk jàngoro ci sa yaram indil la feebar yoo xam ni doo xam foo koy faje di ba tey daw si ren di tamit nañ koy moytu ñun jullit yi daw si ren nga gis koo xam ne xar mi day jekki-jekki rek daanu di fët-fëti mu ni daw si ren di ko daw si nga daal di daw si ren waa xar mi lan moo ko dal ba mu daanu di fët-fëti est-ce que xam nga ko nga daw si ren di togg ci sa ceeb bu baax waaye microbe ya mu ne ya ne woon ci xar ma yëpp toxu sa na ci yow ya taxoon mu daanu ba nga naan daw si ren di yëpp toxu sa na ci yow te yëgoo ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere ñu rekk mala bi nga xam ni jëfandikoo nañ ko te rendi wuñ ko ndax deret jooju di génn di saaw dafay ànd ak mawad sàmma yi nga xam ni moo nekkoon ci yaramu gàtt bi yépp mawad sàmma yooyu day ànd ak deret jooju daal di génn su ko defee ndawal gi day mujj doon lu teey lu sell nit ki mën koo jëfandikoo te du am benn jàngoro. l'islam tam tere ñu lekk yàpp mbaam xuux li tax mu tere ñu ko mu doon lu mu xaraamal gën koo xaraamal ci lu bari ndax nekk gu mu nekk moom yàpp mbaam xuux doon loo xam ni jëmmam dafa sobewu jëmmu ñam woowu dafa sobewu te it dafay lor wér-gi-yaramu nit te it dafay waral faiblesse ci doomu aadama ndax tibbul xadis saxal na ni nekk na ci yaramu mbaam xuux ay duuda ay sax yoo xam ne dañ koo gëstu ne yaramu mbaam xuux dañ cee gis ay sax yu ci nekk yoo xam ne sax la yoo xam ne dafay faat doomu aadama su ko jëfandikoo bu duggee ci yaramam te dafay waral idtirab fil maida mooy baj-baji goo xam ne da koy indi ci mbàquk doomu aadama gi te it moom yàpp mbaam xuux moom doon na yàpp woo xam ne su ko nit ki jëfandikoo lu naqaree reesal la kon yooyu yëpp boo ko xoolee kon dellu na ci li tax illa bi tax l'islam xaraamal yàpp mbaam xuux moom wa min alwiqaaya aydan fi lislam tahrimu shurb alxamr ak jëfandikoo li ñu tudde muxaddiraat yi naan sàngara jëfandikoo drogue yi ndax xam nañu l'islam bu teree loolu sàmm yaramu doomu aadama ci wér mais sàmm xelam ci wér moo tax l'islam tere ko ndax ku nekk xam ni yooyu tusabbibu tawarruman fil aynayni wa du'fan fil aql wa shalalan fil yadayni wa rijlayni ñu xam ni jàngoro yooyu daf koy moom jëfandikoo drogue yooyu daf koy waral ci doomu aadama dina yàq ay tànkam dina yàq am xelam dina yàq ab xolam dañuy wax ni sax xëtër yépp buy jëfandikoo loolu daf koy yàq l'islam tam fexe na bëgg na nit ki mbooloo mi ñu di leen fekk comme nit ñi ngay kenn ku nekk ni mu lay digalee ngay fekk sa bopp ci jàngoro noonu la digale fu mbooloo da daje tam ñu fekk leen ci jàngoro moo tax l'islam di tere képp koo xam ni yor nga xet gu naqari moo xam ci sa yaram la nekk moo xam loo jëfandikoo la ba mu nekk ci yow l'islam di la tere fa mbooloo yay daje nga di fa dem moo tax fal man akala suuma aw basal falyatazilna wal yasjud fi bay wal yusalli fi bayti yonent bi saasam dana wax ni ku lekk lu mel ni sobleeg laaj parce que naari dañ ko daan faral di lekk te ñorul mu génn xet gu naqari mun leen ku ko lekk nañu beru danay jullee këram kon bu mu ñëw ci mbooloo mi kon l'islam dafay tere képp kuy ñëw ci mbooloo mi nga melokaan woo xam ne da ngay yor xet goo xam ne da ngay gàllankoor doomu aadama yi loolu nag ñi liggéey ci wàllu métier yi nañ ci xam bu baax ndax da ngay gis koo xam ne ab tëneem lay sol nekk mécanicien nekk ca garage ba kii ñaq ak tëneem ak iwilam ak léppam ñu ne allahu akbar ci jàkka ji rek mu daal di fëx dem njàpp ma du set ndax gajafal na tilim ji ñëw ci mbooloo mi ku mu dendal doo mën a noy beneen yoon ba tam mooy mu taqal sa yére ya nga xam ne moom nga indi woon ci jumaa ji fonkoon ko laabaloon ko indi ko mu taqal ko ci jàkka ji kon loolu digaluñ ko lool
yàlla dafa ni jël leen seenu taar ci bu ngeen dee dem ci jàkkay jël leen seenu taar kon bu ko président wala ministre woowoon wala kilifa woowoon ko ci atelier bu du départ noonu ak tërëm dina ni ma jaar kër ga sangu dina jaar kër ga sangu sol yére yu correct mën a dem kon na ëndaale aqallu shay mooy na ëndaale tëni jullikaay ci atelier ba su waxtu julli jotee mu summi tëni bi changé sol yére yi daal di dem julli bu jullee pare summeekuwaat ko solaat tëni continuer liggéeyam kon loolu solution la bu mën a nekk kon l'islam day tere jëfandikoo wala yor xet goo xam ne bu soppeeku la di dem ci mbooloo yi nga xam ne ay doomu aadama dañ fay daje ngir lor goo leen di lor jële nañ ci muslim ak ibnu maaja mu jële ci jaabir an ibnu abdullah radiallahu anhuma annahu kaana fi wafdi saqif rajulul majzum dafa nekkoon ci benn délégation bu jóge saqif benn waay boo xam ne maradu juzaam da koo dal da ngay gis suñu jamono ji nit day feebar ñu naan waaw buñ ko kii parce que dafa war a luñ koy bere parce que yàlla mooy lu dal nit yàlla ko dogal nangam waaw feebar ba ne fa wër tax nga fay dem parce que nit day gëm yàlla déedéet noonu yàlla diglewu ko noonu waa ji bi mu yoree feebaru ngaana ñëw nit ñi di jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax fa arsala ilayhi nabi sallallahu alayhi wasallam ni ko irji' faqad baayaanaaka jaayante nga bëggoon dellul sa kër jaayante nañu ak yow nangul nañ la sa jaayante mais dellul mais loxo moom duñ ko mën a joxante ak yow te kon bu dee ragal yàlla ngay woote yaakaar naa kookoo la indi ragal yàlla ba nga mën koo xam kon dafa wax ni nit ki dafa war a moytu na waaja ñëwoon ak gëléemam rek bàyyi gëléem nga ci biti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana sa gëléem mu ne ma bàyyi naa ko ci biti wa tawakkaltu ala Allah maanaam ci yàlla daal la wàkkeelu bàyyi ko naa bàyyi naa gëléem nga ci biti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal yeewu gëléem ba pare su ma tawakkal ala Allah yeewal sa gëléem ba mu dëgër doo ko wàkkeelu nag ci yàlla kon nit ki tamit fi nga xam ne jàngoro dafa ne l'islam du ko digal mu dem fa ki yor jàngoro tam l'islam du ko digal mu ñëw ci ñi wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci beneen xadis ni fir min al majzumi firaraka min al asad dawal ki yore maradu juzam maradu ngaana buy wàlle daw ko ni ngay dawe gaynde kon képp ku yore feebar buy wàlle l'islam dafa ne la nga moytu ko ngir mu bañ laa wàll comme ni ngay moytoo gaynde ngir mu bañ laa lor kon l'islam dafa digle lool wa fi sahihayni min hadith abi hurayra qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yuridanna mumarridin ala musihhin jël nañ ci hadith abi hurayra yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki feebar maanaam jur gi sax bu amee jur gu feebar bu ñu naane fi jur gi wér di naane kon day bañ ñi jaxasoo ñi feebar ak ñi wér di jaxasoo su ko defee ñi feebar wàll ñi wér su ko defee feebar tasaaroo loolu l'islam daf koy bañ kon koo xam ne yow yëg nga ni sax da ngaa yor feebar boo xam ne mën naa wàll say mbokk l'islam daf laa exiger dafa waral ci yow nga toog sa kër beru ngir bañ a wàll keneen soo ko tayee ba wàll keneen feebar bi yaa ko tay kon di nga ci am bakkaar sa doom tey daa yor feebaru tuberculose xam nga tuberculose day wàlle nga bàyyi ko mu dem ca daara ja jàngi sa yoon newu ci te yow yëg nga ni yor na ko au lieu nga faj ko ba dootul wàlle nga doog ko bàyyi mu jàng nga bàyyi ko mu jàng wàll fa xale yu bari kum fa wàll àq googu dana la topp boo liggéey yomal xiyam kon da nga kaa war a téye faj ko ba mu wér nga doog ko yóbbu nag ca fa nit ñay daje waaye waroo yor sa feebar di ko yóbbu fa nit ña nekk feebar ba di tasaaroo di law jullit dégluñ ko lool diine tam dafay sàmm bu baax setuk yoon yi setuk fi nit ñi di daje parce que l'islam waxul bàyyiwu rek ñu ne mbedd mi mbedd mbuur la lu la neex nga teg fa lu la neex nga def fa lu la neex nga jëfandikoo ko da ngay gis ci mbedd yi ñi gas seen foos muy sotteeku ci mbedd ñi ubbi seen foos ngacc ko tuur ko ci mbedd mi koo ci wax mu ne mbeddum buur la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan xaraamal loolu daf ko daan tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam naha an yatabarraz fi tariq aw fi lmaai rakid aw zill wa sammaha malaa'inu thalatha yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tere ñu dem ginnaaw kër ci fu yoon wi jaar wala ñu di fi sotti ay salte daf koo tudde lii mooy al malaa'inu thalatha mooy barab la yoo xam ne boo ko fa defee nit ñi dañ lay rëbb kon nit ki dafa war a sàmm barab yi nga xam ne nit ñi dañ koo bokk di fa daje kon nit ki daf ko war a sàmm ba ca des mooy l'islam daf ñoo tere tam li ñu tuddee az-zina nga xamante ni bari na jamono ju ñu toll jàngoro yu tasaaroo yu baree bari yoo xam ne jarima boobu moo ko indi muy zina ñu gis at yu mujj yi feebar bu metti bu tasaaroo ci nit ñi ñu koy tuddee maradu sida wa huwa inhiyaaru anzimatu difaa fi jismi al insan ay tusbixu al anzima ajiza an muqawamati al jarasim al muhajama dañuy gis ne dañuy tudd ne inhiyaaru anzimatu difaa
parce que yàlla dafa bindal nit ki ay enzymatu difa yoo xam ne mooy défendre yaram bi ci bépp microbe bu dugg ci moom. sida nag enzyme yooyu lay attaqué feebar boobu nag ñi ngi ko découvrir ci weeru yuuniyu ci 1981 ci Amérique lañ découvrir feebaru sida. fi l xaqiqa ma huwa hada al fayrus feebar boobu bu ñu ko doon taarif mooy lan anna allaha taala ahsana kulla shay'in xalqa zawada al insan bi anzimati difaiya qadira ala muqawamati hadihi al jarasim wa tudammiruha wa taamalu anzimatu difa fi jami ajzai al jismi wa dhalika bi fadli xususiyati ba'd al kurawiyat al bayda fi dam mu ni yàlla dafa may doomu aadama ay soldats yu koy garder yàlla dafa may doomu aadama deret dafa séddli ko ñaari kurawiyaat li ñuy wax kurawiyatul xamra mooy bal yu xonq ak kurawiyatul bayda mooy bal yu weex yi muy globule blanc ak globule rouge yi ñoom ñooy jox deret couleur bu xonq bi moo tax dañ ni deret ñam la mu jaaxal la ndax li muy xonq fekk dafa am ay bal yu nekk ci biir deret ji ñu koy tudde kurawiyaat damil xamra yooyu ñooy jox deret ji lawnul ahmar couleur bu rouge boobu moo tax da ngay gis deret yi du ñu yam couleur kii day gën a fës la kii gën a mel la ne kii gën a mel la ne parce que kurawiyaat yooyu dañuy ëppante doole ak ñi kurawiyaat yeneen yu nekk ci deret yi ñu koy tudde kurawiyaat damil bayda yooyu nag moom ñooñu gendarme yi nekk ci yaramu doomu aadama nga xam ne microbe bu ci dugg ñooñu ñoo koy song rey ko microbe bi génn moo tax doomu aadama li muy jëfandikoo ci ay microbe yi jàll ci yaramam yépp yàlla dafa def microbe bu jàll rek soldat yooyu attaqué la rey la waaye sida nag li tax mu garaaw bu ñëwee microbe yooyu lay attaqué te microbe yooyu maanaam kii enzymatu difa yooyu boo kurawiyaat yooyu la sida di attaqué microbe yi yooyu lay attaqué te ñooñu kurawiyaat yooyu mënaluñ ko dara ñu ne kon ama fayru sida alladi taajuzu anzimatu difa an sumudi amamahu fa yudammiruha bi suratin tadrijiya fi jismi al insan wa maa mudiyi al ayam wa shuhur yazdadu hada al fayrus nashatan wa yuharriru adadan kabir min fayrusat tatamakkan min tadmiri anzimati difa nihaiyan wa bada shakhs yash'uru bin nahafa al jismiya wal ishal dañu gis ne doomu aadama bi su sida bi duggee ci yaramam dafay attaqué kurawiyaat dammil bayda yooyu di ko rey di gën a sànni ay microbe am ñu koy song di ko rey suñ ko reyee ba mu jeex nag yaramam bi léegi porte benn tëjootul léppay dugg feebar bu ñëw dugg tuberculose ak feebar yépp dugg installé wu ci yaramu doomu aadama su ko defee yaramu doomu aadama faible commencé jeex nit ki commencé di jeex commencé di faible loolu moo koy jàpp di ko jàpp ba jël bakkanam ndax microbe yooyu sida di sànni ci yaramam te li ko waroon a rey ci yaramu doomu aadama mënu koo rey te it ñu gis ne nit kooku loolu dal mën na koo jox moroomam ci lan la ëpp lu mu ko koy jox ci waasitatul jins muy ci waasa rapport sexuel muy wàllu sëy ci la feebar boobu di ëpp ci lu muy jaar te ndax bi faxsu tibbi bi mu amee ci loolu dañoo fekk kamiya kabira min al fayruz fi l ifrazat tanasuliya lil mar'a wa fi mani rajul maanaam ndox mi nga xam ne jigéen bu jaxasoo boroom këram ndox moom mooy génn ci moom dañ ciy fekk microbe yooyu nga xam ne sida moo ko joxe da caa bari lool yi ndox mi nga xam ne moom la góor di génne muy maniyu microbe yooyu da caa bari lool moo tax wàlle gi foofu la gën a gaawe moo tax ñu ni bu fekkoon ni feebaru sida dañ koy jëlee ñu ni 80% yépp ñu ngi ko jëlee ci wàllu sëy yenn yi ñu ngi koy jëlee ci deret yenn yi ñu ngi koy jëlee ci waajur wu ëmb wàllu ko doomam ji mu ëmb waaye islam nag qaama bi wiqayat zuhuri hadha al waba l'islam dafa taxaw nag ci far feebar boobu waaye nan la ko faree dafa tere njaalo gi nga xam ne mooy indi feebar bi dëgg indi moom la l'islam tere yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla digle nit ñi takk soxna bëggal nit ñi ñu takk soxna ndax mooy yoon wi gën a mucc wi gën a am jàmm ci nit ki di génne xarisam parce que xarisa jinsiya nit ki da ku nekk yàlla da koo mooñaale ci yow mooy soxla gi góor di soxla woo moroomam jigéen tam ni muy soxla woo moroomam ku ci nekk yàlla da koo mooñaale ak yow yoon wi gën a nekk jàmm nag pour nit ki génn xarisam boobu te du lore mooy mu takk soxna mu denc soxna yàlla ni la takkal soxna te it kat loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi gën a ñoŋ ci doomu aadama mën a des ci kaw suuf ñu mën a yar njaboot gi dugal ci ñoom awaatiful xubb wal wudd dugal ci ñoom mbëggeel ak cofeel ci doom yi ci yoonu takkante ci sëy rek la mën a amee moo tax l'islam tamit tere yi nga xam ne day waral mooy yàlla googu di tudde njaaloo l'islam tere ixtilaat bayna rijal wa nisa góor ak jigéen di jaxasoo l'islam daf koy tere li yàlla yonent bi di tere ni góor ak jigéen sax bu ñu wéet ci jataay ndax fu ñu wéete seytaane moo leen ñetteel waaye l'islam di tere li ñu tudde ar-raxs muy fecc
nga xam ne bidaa sania la bidaa bu bon la waaye mu tere tam photo yi nga xam ne day xëcc li ñu tuddee xarisa nit ki ak yenn way yi nga xam ne way yu ñaaw la te bari lool ci sunu Sénégal ndax ku ci nekk waykat bu ne day way yenn saa yi ñu woo ko ci télé ba di wax muy layal ay wayam te fekk la muy wax lépp dafa am lu muy junj te nit ñi nag doofu ñu xam nañ la muy junj ñu ci bari seeni way lu bon rek lay junj ak xëcc diggante boole góor ak jigéen ci yoon wu baaxul ndax nañ koy waye ak nañuy tege clip yaa ak nañ koy animé ak lépp li wane mooy jaxasoo góoru jigéen ci yoon wu neexul yàlla rek la ñuy wane kon yooyu yëpp l'islam daf koy tere ngir lan ngir sàmm doomu adama ba njaaloo googu du am te njaaloo googu bu amul jàngoro yu bari du am askan dina mën a ñoŋ yonent yàlla demu fa waaye yemu ca waaye mu def zina mu nekk jarima xaanuniya jarima boo xamante ne nii boo xam ne boo ko defee dañaa war a teg xaanun loi daa war a tegu ci sa kaw dañ laa war a duma ba ku ko def dañ ko war a dóor téeméer yar bu fekkee sangewul amul soxna wala amul borom kër su fekkee ni am na soxna wala ku am borom kër la ñu ray ko ñu raj mu ko faat ko bu dee ku amul borom kër amul kii amul jëkkër kii amul soxna ñu dóor leen téeméer yan daal leen di tumurankeel ku nekk ñu génne la fa nga dëkkoon yóbbu la ci beneen barab kon loolu l'islam li tax mu def ko ngir sàmm doomu aadama ngir jarima boobu bañ a tasaaroo ci société bi ñu xam ni tam njaaloo bokk na ci li muy yàq day yàq kër day yàq famille day dagg li ñu tuddee alaqa zawjiya day gaaral doomu aadama yi maanaam njaboot gi ci suu tarbiya mooy yar bu bon te yatasababu min dalika tasharrud wal inxiraaf su ko defee jéng-jéng yeeg li ñu tuddee ak fàq maan ak taxawaaloog yooyu yépp day juddoo ci maanaam jarimatu zina kon wa fi zina aydan diyaaun nasab maanaam askan day réer ndax fi mu toll nii walat bi nga xam dafa juddoo foofu kenn du ko tuddee doomu diw waaye wala du zina lañ koy tuddee fi mu toll Sénégal rek ngay fekk nit ki dëgër fit lool ñu ne ko judduwul ci yoon doom ji mu ne maa ko jur daal di ngénte toog juróo ko yàlla dun la benn yoon yaa ko jur bis boo faatu woon waru laa doon kon loolu yépp zina da koy waral ñu gis ne adduna bi tey mi ngi jànkonteeg jafe-jafe yu batti fi daa i nuqsaanil jism lil manaa al muktasaba wa yutlaqu alayhi wabaa'u qarni 20 ñu ne adduna bi mi ngi jànkonteeg li ñu tuddee maradu sida boobu ñu tuddee ko wabaa'u qarni 20 nga xamante ni mooy jàngoro bi gën a not ci qarni 20 ci 20e siècle ndax ci atum 2004 lu tolloog lu ëpp 40 millions ñoo xam ne ci ay ndaw lañu ñu ngi dund ak feebar boobu lu mel 40 millions ci monde bi ñu ngi dund ak feebar boobu ci 2001 tamma tasjil ma yazidu 5 malayin musabina bi da'i sida wa yatawarawa a'maruhum ma bayna 15 ila 20 sana ci atum 2001 ñi ngi natt ci ñi am feebaru sida ñoo xam ne seen dund mi ngi à peu près diggante 15 ans ba 20 ans ci ñoo xam dañoo am feebaru sida ñooñu seen àdduna daan na yàqu ci 15 ans 20 ans ci 5 millions ci monde bi ñoo xam ne 15 ans 20 ans la ñu am feebar boobu wa shabat hunna aktharu ta'arrudan bi hasabi al-ihsa'iyat ay anna fi kulli 11 milyonan musaban fa inna ash-shabat tumathilna 7 malayin ñu ni jigéen ñi ñoom ñoo ëpp nag lu leen feebar boobu gaal ndax gis nañ ñu 11 millions yi am feebar sida boo ko xoolee 7 millions yëpp jigéen lañ ñoom la feebar bi daal 7 millions yëpp jigéen lañ ñu ni nag xaaratu ifriqiya moom mooy jël nasibul asad moom moo ci ëpple ci feebar boobu ndax dañuy gis ne ihsaayaat yu mujj yi mooy fekk nañ ci xaaratu ifriqiya xawaale 29 millions yoo xamante ni musaab dañu feebar boobu daf leen daal lu mat 71% minal musaabin ñi ngi dund ci Afrique janubu Sahara mooy Sud Sahara lu mat 71% ci ñi feebar boobu daal ñu ngi dund foofu réew yi nga xam ne ci Afrique moo ëpp lu mu ko gaar mooy Afrique centrale lu mel ni Cameroun Côte d'Ivoire lu mel ni Ghana Guinée-Bissau Ouganda moom boo fa demee da ngay fekk ay villages yoo xam ne muhiya fi qaritatil bilad aw muhiya min qaritatil bilad li ajli hada al marad feebar bi tax nañu seen dëkk yooyu dañoo far ca carte réew ma ndax kenn dëkkatu fa ndax ña fa dëkkoon ñëpp feebar bi faagaagal na leen Sénégal nag dañuy gis ne mi ngi fiy dund lu tolloog 80,000 xaala lu tolloog 80,000 yoo xam ne feebar bi dal na leen ñu koy natt ci 1,4% ci am 2000 kon dañuy gis ne feebar bi lan moo ko waral sida bi lu ko waral lu ci bari njaaloo muy zina nga xamante ne l'islam tere woon na ko bu yàgg ni la taqrabu bu ko jegee ndax la ca nekk fahisha la
te la cay mujj mooy wa saa sabila maanaam yoon fa mu lay mujjee fa mu mujjee yow yoon wu bon la woo xamante ne dana la alag ci àdduna alag la ci alaxira kon mbokk yi gis nañ ni l'islam ndekete diine la joo xam ne diinun wa dawla l'islam du allahu akbar salaamu aleykum rek fa la yem waaye l'islam ndekete doomu aadama lay sàmm bi sifatina amma doomu aadama lay sàmm ci côté yépp sàmm ko ci boor yépp ni mu koy sàmmee ci aqidam noonu lay sàmme yaramam noonu lay sàmme am xelam noonu lay sàmme léppam ba doomu aadama nekk li ko yàlla indee woon ci kaw suuf muy xilfa googu mu wuutu yàlla ci kaw suuf mën koo wuutu ci wuutin wa gën wuutin wi sell nga xam ne du loru dina dund gu teey du yàq suuf si du yàq boppam du yàqal moroomam kon noonu moo taxoon yàlla tegal doomu aadama rut bi su ci doomu aadama jaaree dina musal boppam musal moroomi doomu aadama wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di rafetlu bu baax a baax ci liggéey bu màgg bi boole gi ñu ci boole ndax liggéeyu l'islam la buñ la ci jëlee boole la ci da ngay sant yàlla bañ la ci boole ndax boo ci nëru woon a bokk ci njariñ la xëy na yàlla du dogal ñu boole la ci kon bokk giñ ci bokk ñu ngi ci sant bu baax di leen ci gërëm di sant sëñ Abdou Lahad Touré mi nga xam ne moom la ñu àndal ñëw di sant mbooloom yépp di sant daayira bi wala jamiya al wafa ci liggéey bu sell bi ñuy def te xam ne bu yaatu woon ci Sénégal nit ñi roy leen ci yaakaar naa réer dina fi toxoo julli di dinañ gën a retrouver wu gën a xam fan la ñuy teg seen tànk yàlla nañ ci yàlla jàppale ñu ngi ñaanal xalifa borom daaru yàlla na ko yàlla gën a guddal fanam gën a wéeral cëram kàttanal ko ñu ngi ziyaare mboolem kilifa diina yi nekk ci dëkk bi yépp di ziyaare seen Sidi Muxtaar atallahu baqaahu yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ñu ngi ziyaar mboolem kilifa yi diine yi di ziyaar mbokk yi fi teew yépp di ziyaar di nuyu sama mbokk yi ma àndal baax di leen sant muy Serigne Salih Diop ak Serigne Bara Samb nga xam ni ay azatise lañ fële ci mahadul azhar ñu ànd ak ñoom jóge Thiès ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant mbokk yépp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Moussa Wade ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey jii nii te mu aju ci ni nga xam ne noonu la lislaam rëddee doomu aadama bi war see jaar ngir mën a fegu lépp loo xamante ni lu koy anal jàngur la te nga andi ko ci anam gu leer goo xamante ne bàyyiwul benn côté ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu yokk sa xam-xam te jéego yi nga xamante ne moom ngeen seqi ngir ñëw bokk ak ñun jotaay bii jéego yooyu yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa ta'ala nungu ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom nga àndal comme ni ñu leen ko waxee woon ci njàlbeen sëriñ bi muy ñëw ànd na ak sëriñ Salihu Diop ak sëriñ Bara Samb comme ni mu ko waxee léegi ñoom ñaar tamit ñu nekk ay jàngalekat ci institut Al Azhar bi nekk Thiès xam naa ne li ñuy def rek moom mooy bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci thème bi xam naa ne tamit dana ñëw ci insha allah laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh te ay mbokk andi woon ko fi ci fan yi ñu weesu ngir bëggoon ñu leen ko leeral te xaj na temps bi muy ñu woon pour ñu tontu ci xam naa ne insha allah bu fekkente ne waxtu may nañu ko lu mu gàtt gàtt rek ñu jukk ci yenn ci laaj yi tontu ci door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo añ ci thème bi waaye bala ñuy agsi ci loolu rek dañuy jox kaddu gi Serigne Salihu Diop su ko defee mu def ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Serigne Moussa doon waxtaane kon ñu jox kaddu gi Serigne Salihu laata ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo ci wàllu fiqh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet di nuyoo bi islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant bu baax muassasa bi nga xamante nii ñoo taxawal lii waaye di wax rek ni dañuy def ab taaliq bu gàtt rek ci thème bu am solo bi nga xamante ni sëñ Moussa moom la ñu indil muy thème boo xamante ni muy thème boo xamante ne nii maanaam kenn ku ci ne gis nga ci sa bopp ndax sëñ Moussa indil nañu wax bi ñuy wax ni al wiqaayatu xayrun min al ilaaj li nga xamante ne nii mooy fegu moo gën faju ndax gis ngeen mu commencé ci waxtaanam ni dërëm boo xamante ne nii ci laa fegoo moo gën maanaam million wala junni boo xamante ne nii ci laa fajoo kon loolu rek
tegtal na ni doomu aadama bi toujours rek dafa war a fegu laataa muy àgg ca la muy faju nga gis ni suñu borom dafa wax ni wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp kon loolu rek doomu aadama bi ñaare day jàpp ne rey sa bopp rek mooy jël paaka jam sa bopp wala nga jël poson naan wala dara waaye lépp loo xamante ni soo ko jëfandikoo mën na laa indi rey sa bopp kon loolu mën nañoo jàpp ni bu dul rey sa bopp it nuru na ko lool ndax moo koy deen saa yi nga gis koo xamante ni xaj na li alxuraan di wax ni bu leen yóbbu seen bopp danger den saa yi nga gis koo xamante ni dafa tux bañ ni ko yow de boo ko bàyyee faatu te it mu leer la ni kii li ñu ko wax ci la jëm wala nga gis koo xamante ni day tux ba cancer kon doomu aadama bi loolu bu baabaa dañuy wax ni moo ko yóbbe boppam te it nga gis ni suñu borom tey na la loolu bu yàgg ni la bul indil sa bopp danger ñaareel bi nga gis koo xamante ni xañ na day jëfandikoo ñollu ba alko nga gis yàlla ni innamal xamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min xamali shaytaan nga xamante ni alxuraan tere na la ko bu yàgg laataa ngaa dem ca médecin ba mu naan la yow kat da ngaa feebar boo xam ne sàngara la ko teg soo ko moytuwul dee kon sëñ Moussa indi na foofu ay leeral yu am solo indiwaat fi nga xamante ni mooy xawaa'idul islam ndekete yu ci bëri suñu borom dañu koo digal ngir ñu wër ndax gis ngeen julli da nga koy def riyaada la te riyaada bi nga xamante ni ñun ñu ngi koy def am na ci yoo xam ne xale moo ko mën a def mu jikko waaye mag mënu koo def kon loolu julli moo koy remplacer kon gis ngeen ni tamit indi na ni maanaam koor gi nga xamante ni kat moom la ñuy koor ndekete ab arrêt la ndax machine boo xamante ni dafa dëkkee liggéey ba atit ñi liggéey ci usines yi xam nañ ko dañu naan dañuy arrêter machine bi kat dafa war a noppalu bu ko defee doomu aadama loolu la ko yàlla sédde moom muy kooram yàlla bëgg gum ko bëgg moo tax mu ni ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima bu leen rey seen bopp kan ndax yàlla da leen a yërëm kon doomu aadama bi toujours war nay sóoraale lool bi ci def mu ni ndekete doomu aadama bi yenn saa yi sax ñam yi nga xamante ne nii da koy jëfandikoo yenn saa yi moom daf koy indil ay danger ndax gis nañ ko am na ci yoo xamante nii doomu aadama bi daf koy yàkkamti ba nga xamante nii yàkkamti jam koy yàkkamti moo tax mu jëfandikoo ko te jëfandikoo woo xamante nii warul mi masalan tey dinaa joxe exemple bari na ci tey masalan xeetu xudrawaat yi légumes yi yoo xamante nii xañ na dañ naan lii kat nañ ko bay durée bi dafa war a def 1 an mais doomu aadama bi tamit foofu war na fee def ndànk yenn saa yi mu fexe ba mu mat ñetti weer rek imagine loo xamante ni am at la waroon a doon nga fexe ba mu nekk 2 weer kon kooku dafa mel ni mën naa indi yoo xamante ni ay amraad la yoo xamante ni amraad la ci biir la jàpp yoo xamante ni ëllëg mën na laa indil danger kon taxliq bi maanaam du gudd waaye ci niñ leen mën a waxe rek waxtaan bi mat na mataay boo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni moom lañ ci doon séentu ci mat na ko ndax ci wàll te lépp loo xamante ni wax na ko fi teg na ko ci loo xamante ni wàll diine la ba minal bidaaya ila nihaaya kon ñi ngi sant maanaam sëñ Moussa bu baax di sant maanaam mbooloom bu baax di ñaan comme ni ko sëñ Moussa ñaane ci bërëb bi tedd bi maanaam dëkk bi nga xamante ni dëkk bi tedd la ki nga xamante ni moom lañ fi fekk si mi xalifa bi yàlla na ko yàlla yàggal fi te dooleel ko ak xale Cheikh Sidi Muxtaar tamit yàlla na ko fi yàlla yàggal dooleel ko wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Saalihu Diop ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ni andi nga ko ci lii nga xamante ne moom la sëriñ Moussa doon waxtaane te mu nekk tomb bu am solo xam naa ne bala ñoo ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi rek dañuy jox ñi nga xam ne ñoo amee tontu laaj yi fiq yi su ko defee laaj yi nga xamante ne moo fi ñëwoon ci fan yi weesu te ay mbokk sàkkoon ñu leeral leen ko ñu andi ci ak leeral ginnaaw bi ñu ko gëstoo ba noppi su ko defee bu ñu noppee ci laaj yooyu incha allah door a ñëw nag ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li Serigne Moussa doon waxtaanee ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah suba
suba ci talaata ji sëriñ Fallou Cissé lañu fas yéene dalal mu fas yéene waxtaane diyaaru Seyxil Xadim mooy këri sëriñ Touba yi. ginnaaw suba ci àllarba ji insha allah sëriñ Jili Gay lañu fas yéene dalal fi jataay bi mu fas yéene waxtaane xikamu Seyxi Mouhamadul Amin Gay muy xikam yi nga xamante ne sëriñ Mouhamadul Amin Gay daana ko waxtaane. alxames insha allah sëriñ Maam Cerno Diop lañu fas yéene dalal fi jataay bi mu fas yéene waxtaane mustasfal arwaax maanaam diggante xasida yi ak zikkar lépp lu ci aju rek insha allah moom la sëriñ Maam Cerno Diop fas yéene waxtaane. bu dee ajjuma sëriñ Kaabu Kebe lañu fas yéene dalal mu fas yéene waxtaane ta'zimu hurmatullahi wa shara'i'uhu. kon dañuy jox kàddu gi ñi nga xamante ne ñoo amee tontu laaji fiq yi su ko defee buñ noppee ci loolu rek ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmad Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ bi doon waxtaane. bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da wa ala aalihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain ila yawmiddin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngeen di nuyu te di leen siyaare ci weeru tedd wi te di leen nuyu ci turu ak Wafa di rafetlu itam jataay bu baax. su ko defee xam naa niñ ko baaxoon a def ak yéen rek ci laaji fiq yi nga xam ne moo fi daan jot di jaar te yàlla defoon ñi doon ko gëstu buñ ci amee li nga xam ne moom mooy li leer gannaaw bi dañuy wëlbati ko waat joxaat ko sëñ Abdourahman mu seetaat bu baax ñu door koo tontu lépp nag waxoon nañ ne dañ koy tontoo ci ngiru ak imam Malik nga xam ne kon ku dégg sa laaj ci lu bokkut ak ngir imam Malik rek na nga xam ne kon day ci beneen ngir waaye laaj yi ñuy tontu moom ci ngir imam Malik lañ koy tontoo. kon su ko defee dañ daal di tàmbali jottali laaj yi nga xam ne moom ngañ jotoon a gëstu. bismillah a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa tabi'ina ajma'in ila yawmiddin waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nuuran wa qalbi rashida. kon ñu daal di fas yéene rek nin ko baaxoo daan defe ci waxtu wi bu nu sun borom mayee ak féex rek ci waxtu ñu ci tontu laaju fiqon yi. bismillah. kon sëriñ Abdul Ahad kii da doon laaj xatmul qur'an fan la bàyyi ko. bismillah. xatmu alquran ci li gën a wóor mooy ci jamono yonent bi alayhi salaam moom amutoon te itam mëstarot itam ci saxaaba yi mëstarot itam ci al imaamat al mustaxirin maanaam ci xeeti ngir yi moom mus ci am mu ci ngir imam Malik ci jamonoy Malik ci jamonoy Saafi yi ci jamonoy Ahmad. kon fiq li nga xam ne moo gën a wér ci xatma alquran fi mu bàyyi ko dañuy wax ne Anas dafa nekkoon koo xam ne su ma saana wàcce alquran ba pare day daal di woo ay ñoñam muy waa këram teg leen ñi toog mu jàng xatma bi kon mel na ne ci Anas moomu ci nga xatma alquran bàyyi ko mu ne nag kon loolu moo tax nit ñi ci moom ngañ ko royee ndax loolu day jëf ju baax te dañuy wax ne mboolem ngoo xam ne day jëf ju baax ni ki jàng alquran ba pare nga teg ci ak ñaan gu mel nii dafa am solo lool. kon ngiñ ci mën a wax rek mooy xatma bi moom ci Anas ci la bàyyi ko waaye bàyyi ko wut ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bismillah. kon Abdul Ahad ñu ngi lay sant ci tontu yu leer yooyu. ba tey mbokk mi dafay laaj koo xam ni
dafa lekk pepp ceeb ci bëccëgu weeru koor ndax dana yàq kooram ga walla déet. jërëjëf su fekkee ne ki woor ci Ramadan lekk fepp ceeb su fekkee ne àgg na ca mbàq ga te moo ko tey day boole fay ak kafaara. su fekkee ne dafa lekk fepp ceeb moom mu lekkoon dankub ceeb rek ñooyam su fekkee ne moo ko tey day boole fay ak kafaara. su fekkee ne teyu ko nag moom fal xadaa fay dong moo koy war wallahu a'lam. jërëjëf ci tontu yu leer yooyu. ba tey mbokk mi dafay laaj bëccëgu weeru koor ku ci xoor lu araam ndax dana yàq kooram ga walla déet. jërëjëf maanaam di woor di xool bu araam moom su fekkee ne leer na la nañ ñi ne man nii du génn ci yow massi du génn ci yow xool booba dañ koo sib. su fekkee ne leer na la ne man nii du génn ci yow massi du génn ci yow ñu sib xool ba. su fekkee ne da nga koy sikk sàkk mbaa am nga yàqin ne man nii dana génn ci yow kon su boobaa xool ba day araam. génn man nii te yaa ko tey nag ci bëccëgu Ramadan day waral fay ak kafaara. su fekkee ne masi dong la nag moom ci bëccëgu Ramadan du waral kafaara benn yoon ak doonte yaa ko tey. jërëjëf tontu yi leer na nañ. ba tey mbokk mi dafay laaj bëccëgu weeru koor ba tey day laaj koo xam ni dafa dog ci kooru coobareew rek nga xam ni bokkut ak weeru koor lan mooy ab àtteem. jërëjëf maanaam kooru coobareewu nga xam ne wóorul la waaye boo ci xasee ba dugg rek day soppiku waru gar koor googu jàppal ne doo ca sañ a dog su fekkee ne danga caa dog te yaa ko tey da ngay fay ku dog ci kooru coobareewu te yaa ko tey da ngay fay. tegtal bi mooy Xafsa ak Aysa ñi nga xam ne soxna yonent bi lañ dafa am benn bis ñi woor ñoom ñaar kooru ngàtt nga am ku leen jox addiya maanaam daal am ku leen jox aw ñam ñi lekk ko ñoom ñaar ñooñu te fekk dañee kooru ngàtt nga ñi toog yonent bi alayhi salaam daal di ñëw bi mu ñëwee fekk leen ñi toog ñoom ñaar Xafsa daal di jóg daal ne man de yonent bi man maak Aysa dañee kooru ngàtt nga am ku ñu jox ak lekk ñi lekk ko daal di dog ñun ñaar ñëpp yonent bi daan ne leen iqdiya makanahu yawman rawahu Malik fay leen bis boobu kooku tegtal nga ci ne kon kooru ngàtt nga ku ko dog te yaa ko tey da nga ko war a fay. mu des nag su fekkee ne teyoo ko rek kon fay du la ca war wallahu ta'ala alam. jërëjëf sëñ bi ci tontu yu leer yu am solo yooyu. ba tey mbokk mi dafay laaj yenn ci société yi nga xam ni ay jigéen ñoo koy jiite te ñi nga xam ni dañuy bëgg a liggéey ci société boobu bu ñëwee ñoom jigéen ñi faw dañuy aajowoo boo ñëwee ngay saafoante ak ñoom maana di leen jox loxo te ñoom ay jigéen lañ te boo leen joxul loxo kat ñu daal lay dàq société bi ndax dana dagan nga li saafoante ak ñoom di leen jox loxo ndax ñu jël la ngay liggéey ci société bi walla déet. jërëjëf loolu addis bi koy tontu mooy yonent bi alayhi salaam daa wax ne la ta'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq maanaam doo bëgg la neex maanaam du tax nga sañ ne damay wut xaalis sax ma ne danaa fekk ca ñooñee la nga xam ne yàlla gërëmu ko déedéet kon dañ ngay wax ne la damay seetiwaat beneen atelier wala nga seetiwaat feneen foo mën a liggéeyee waaye am maa nag jigéen ñooñu nga xam ne ñoo jiiti société yooyu te soo leen joxut loxo duñ nga nangoo jël mbaa dañ ngay dàq kon dañ ngay dàq nga dem seeti feneen rek waaye moom
doo sañ a ànd ak ñoom ca loolee nga xam ne yàlla gërëmu ko kon ñooñu doo leen sañ a fekk ci loolu nga xam ne yàlla gërëmu ko ndax saafanteeg jigéen joo xam ne nekkul sa soxna kenn sañu ko léegi nag xaalis sax nga ne da ngay saafanteeg ñoom nag te loolu yàlla gërëmu ko la ta'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq hadis boobu mën na koo tontu kon loolu kenn sañu ko. jërëjëf sëñ bi ci tontu yu leer yooyu ba tey mbokk mi dafay laaj ñi nga xam ni dañuy lido ci bëccëgu weeru koor wala ñu ciy carte wala yeneen yu xeetoo ak yooyu ndax ñoom seen koor googu lido googu da koy yàq wala déet. jërëjëf maanaam di koor di carte wala woor di lido du yàqu koor waaye nag bokk na ci sunnay koor nga wattandiku mbooleem wax ak mbooleem jëf joo xam ne doo ci am tiyaaba mbooleem wax joo xam ne ak jëf joo xam ne doo ci am tiyaaba bokk na ci sunnay koor nga di ko wattandiku li tax na suñ borom ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun maanaam yéen ñi gëm suñ borom yàlla moo farataal ci yéen koor googu nag dañ ko sàkkal ay farata sàkkal ko ay sunna su ko defee wax naa léegi ne bokk na ci sunnay koor nga wattandiku mbooleem wax joo xam ne amul njariñ ak jëf ju amul njariñ te gis nañ ne carte ak lido amul benn njariñ kon moom du yàqu koor waaye nag mën naa wàññi sa tiyaaba. jërëjëf ci tontu yi leer yooyu ba tey kii dafay laaj xale yu ndaw yi nga xam ni ba tey kii dafay laaj xale yu ndaw yi nga xam ni doonaguñu mu kàllaf ndax dagan na ñuy jiite ñi nga xam ni ay mu kàllaf lan di leen jiite lu mel ni ki nawaafili koor ndax dagan na ci xale yooyu ñuy jiite ñoo xam ni mu kàllaf lan nawaafili koor yi wala déet. jërëjëf gone wërta jékki-jékki ibtidaan maanaam ji jiite naafila koor waaye nag su ko defee du ko tee baax kon gone wërta jiite naafila koor ne sax bari na ñi def gone koo xam ne mokkal na alxuraan rek ñi jiital ko mu jiite ay mag ñi naafila ramadaan waaye loolu waruñ ko woon a def suñ ko defee ba pare nag luy àtte bi baax na dara niwu ci. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci tontu yi leer yooyu ba tey kii dafay laaj ki nga xam ni dañ ni salaatu jot na misaal xëdd wees na moom muy wëy di lekk rek wala ba tey sax kii day laaj ba tey koo xam ni dafa dog ci bëccëgu weeru koor waaye njuumte rek moo ko waral bi mu juumee nag mu war na àggale koor gi rek bu ëllëgee mu fay bis boobu moom nag mu daldi xotti wormay koor gi continuer di lekk di naan muy laaj lan moo di ab àtteem. maanaam ki dog ci Ramadan waaye daa juum kooku dañ koy digal ne ko continuer bul lekk bul naan te bis boobu du tee nga fay ko su dëgëree bopp nag daa di xotti ormay koor war naa boole fay ak kafaara ndax moom xotti na ormay koor ci kaw nag mu xam ko te tay ko ñaari sart yooyu ab sart ci ki nga xam ne daa dog ci Ramadan waaye daa juum dañ koy wax ne ko continuer bul lekk bul naan su dëgëree bopp nag di lekk ka naan dañ koy wax ne ko yaa ngi xotti ormay koor su ko defee boobaa dana boole fay ak kafaara su fekkee ne moo ko xam te tay ko wa illa fal xada wallahu ta'ala alam. jërëjëf leer na ba tey mbokk mi dafay laaj koo xam ni xëdd wees na muy wéyale di lekk rek ndax kooku bis boobu koor googu baax na wala déet. kooku kooram yàqu na ndax su fajar xasee ba jot da ngaa war a tee dootoo lekkati dootoo naanati fajar jot ba pare nag ngay lekk maa ngay naan sa koor yàqu na su fekkee ne yaa ko tay nag da ngay boole fay ak kafaara su fekkee ne teyoo ko nag moom
da ngay fay kese waaye kafaara du nga ci war. jërëjëf ci tontu yu leer yooyu kon ñu ngi dollee sant bu baax a baax ci tontu yu leer yooyu bu ëllëgee bu suñ borom bi mayee yaatug waxtu rek insha allah danañu leen dégtal li ci des ci kàttanug suñ borom. shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor wu tedd wii di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen te ñaan yàlla mi am jàmm te ku mu ko defal nga am ko yàlla nañu ko yàlla boole defal. sëriñ bi ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman ñu ngi lay sant bu baax di wax ni mawdu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe laaj it firndeel na ko bu baax. mbokk mi nee na déglu na sa waxtaan rafetlu na ko lool kii nee na moom ci geneen wàll wi la jàng waaye nee na dafa lay dëggalal rek ngir li nga wax muy lu am solo. nee na yi nga wax yépp muy lekk yàpp mbaam xuux dafa am ay microbe yu bëree bëri yu ci nekk. naan aw ñoll itam li nga ci wax gis na ko naka noonu jëfandikoo lu mel ni xeete drogue ak cigarette yooyu yëpp nee na li nga ci wax daf la koy firndeel bu baax a baax a baax a baax nee na mi ngi rafetlu waxtaan wi. mbokk mi nee na bi mu déggoo sa waxtaan lépp rafetlu ko da doon wax yan njëriñ la moo mën a bawoo ci soccu. baada asalaamaaleykum wa rahmatullah. soccu njariñ yi ci mën a bawoo yu baree bari la dina ci mat tegtal rek ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ma dul woon bañ leen teg coona la amartukum bis siwaaki maa kulli wudu su ma bañul woon lawla an ashuqqa ala ummati la amartukum bis siwaak maa kulli wudu su ma bañul woon a teg sama xeet wi coona dinaa leen digal ñuy socc mu ànd ak bépp njàpp bu ne ñu waral ñu socc. ku nekk xam ni doomu aadama su lekkee lekk bi day des lépp du jàll comme ba ñi ko doon dëbb dafay des ku nekk xam ni kudd gi ngay du yëngale sa xéewal wala gi ngay añee boo paree di nga gis ne ceeb bi nga doon añee daf cee taq kon bëñ yi nga xam tam ñoo doon dëbb ñam wi taq ya ca nekk ya nga xam ni dafa desitu ñam ya ca taq su fekkee ni nit ki soccu ko raxas ko mu dañ yooya daf cay dajaloo di ca dajaloo yooyu nag asib lay mujj soppeeku ndax ku nekk xam ni ñam bu yàggee ci yëf ci fenn day changé te bu changé tey fi tool ñam bu forox tey boo ko tegoon fii tey mu changé nga lekk ko léegi mu yàq sa biir dagg say butit am yu mu ci def ndax asib lay mujj soppeeku ñam woowu nga xam dafa des ci say bëñ te dindiwoo ko mu lonk ci côté yi sax fa socci woo ko mu dañ day soppali ko asib su soppali ko asib mooy mujj nekk ay kari di lekk say bëñ moo waral ñi nga xam ne dañuy am kari yu ci baree bari yenn saa yi ñam wu fay dajaloo dina ko waral mën naa waral tam li ñuy wax mbuuraan mën naa waral tam dem di yàq sam ciiñ yooyu yëpp da koy waral kon ndekete bañ a soccu daanaam boo bàyyee ñam wi sa gémmiñ dafay waral ay feebar yu baree bari yu la dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ mu dal la moo tax mu digal la nga soccu kon soccu njariñ yi ci nekk bari na mën naa faj jàngoro ju ne ba mu des ju la war a jël faat la rek la mun ta faj. jërëjëf mbokk mi nee na dafay laaj ndax woor ba ndogu ba noppi dem di sport baax na su fekkee baax na ban xeetu sport moo gën a baax. woor ba pare ndogu ba li gën a garaaw mooy woor xëy suba teel def sport kooku dafa garaaw woor digg bëccëg ngay def sport dafa garaaw parce que sport da ngay génne énergie tàqala da ngay génne énergie sooy daw suukar bi ngay lekk ci sa yaram mooy énergie bi nga xam ne moom la sa yaram di dégager su fekkee nit ki dafa woor suukaram day manqué su ko defee hypoglycémie da koy faral di dal bu fekkee def na sport ci digg bëccëgu weeru koor bi wala mu def ko ci suba teel gi mën naa dem moom yàgg moom hypoglycémie mooy maanaam suukaram mën naa wàcc te bu wàccee mën na ko waral crise boo xamante ne mën na cay sax ñàkk bakkanam kon li gën ci moom bu fekkee day def sport mu bàyyi ba dog su dogee bu jëlee suukar su ko defee suukar am na ci yaram ci suukar bi mooy dégager énergie bi nga xam ne moom lay defee sport su defee sport du ko wàññi dara su ko defee la mu daan def ba mu wóorul mu xaaj ko maanaam bu fekkee daan daw 10 tours ca terrain ba mu wóorul mu def ko 5 tours wala gën gaa bari 6 tours wàññi ko su ko defee bu ndogoo ba pare nag ba jël suukar ba pare mu def ko foofu la gënee ndax day fekk yaramam am suukar bi nga xam ne mooy génne énergie bi muy joxe waaye bu fekkee nag ni maanaam daf koo def te fekk ni amagul suukar ci yaramam man hypoglycémie mën na koo dal te loolu mën naa indi wér-gi-yaram ci moom. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ni ndax lu niin dafa dëppoowul ak wér-gi-yaram lu niin. waaw xam nga xayrul umuri awsatuha maanaam mbir mu nekk li ci digg doomu mooy li ci gën li niin duñ ni baaxul 100% duñ ne baax na mais bu ëppee baaxul
lépp loo xam ni yaram daf koy soxla dafa am benn quantité bu mu ci soxla waaye quantité boobu bu ëppee rek dafay indil doomu aadama ay lor te niin graisse dafa doon loo xam ne ci yaram lim ci yàq dafa bari ndax dafay fatt say tiwo yi nga xam ne ci la deret ji di jaar di circuler normalement graisse gi daf koy fatt googu mu koy fatt nag moo tax comme nit ki li muy lekk day am graisse bu ci booleeg di lekk lu niin lu baree bare graisse gi gën a bari ci yaramam su ko defee yàlla bu ci boole nag bañ a def sport tiwoom yooyu day fatt su ko defee loolu moo koy indil feebar yu garaaw yu ne dina ko indil tension dina ko indil diabète dina indil feebar yu ne ci moom kon moo tax lu niin bari gi lool baaxul ci yaram doomu aadama su fekkee nit mënu ko bañ a lekk na ci lekk tuuti lu mu gën a néew rawatina bu guddi bi nag moo gën a bon nii naay guddi moom baaxul. jërëjëf mbokk mi nee na ci sa biir waxtaan daf ko déglu rafetlu ko lool muy wax ñi nga xam ne dañoo yore jàngoroy sida ba noppi nag di wut ñoo xam ne dañuy fexee joteek ñoom ngir wàllu leen ko ñooñu ban xalaat nga leen di jox ak ban conseil nga leen di jox ndax comme ñoom loolu dal na leen ba noppi mënoon nañ ko bañ a wàll ñeneen dal. parce que nit ki la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jami'an nit ki warul décourager ci yërmande yàlla yow feebar bi dal na la ba pare gisagoo lu ko faj ndax kenn du lu wér ndax yàlla moom lu mu sàkk lu dul wér amul ndax moom moo ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha anzala daa wa dawa fatadaawaw wala tadaawaw bi xaram yàlla moo wàcce jàngoro wàcce lu koy faju leen waaye bu leen fajoo lu xaram kon dañuy gëm ni bépp jàngoro fajam am na xëy na day dafa nekk di lu ñu xamagul nañ jàpp ni lu ñu xamagul la mais yàlla mën na koo indi kon nit ki bu mu découragé na jàpp ni yàlla bis mën na koo dimbali ba mu mën a am lu ko mën a faj bu wëlbatikoo nag di wëlbatikuwaat di jaxasoog yeneen ñi nga xam ne jàngoro ji dalu leen ngir bëgg leen koo wàll ngir tasaare musiba bi dina am bàkkaar boo xamante ni ginnaaw ba mu amee la mu am ba pare la ko dal ba pare ndax xamuñu fu mu ko jëlee su fekkee ci bàkkaar la ko jëlee ci bàkkaar la ko jëlee waaye la ko dal ba pare mu wëlbatikuwaat di ko tasaarewaat doomu aadama yi kon képp ku mu dal te mu jaare ci moom dina ci am bàkkaaru ku gàddu bakkanu doomu aadama boobu te loolu yaakaar naa ni dara jëllu ko doomu aadama bi wéradi ba pare wëlbatiku toxalaat wéradi gi ci keneen maanaam du tax nga wér ba pare nga am bakkaaru ku faat nit doomu aadama kon loolu doomu aadama bi war na ko moytu. jërëjëf mbokk mi nee na yan njariñ nga mën a jàngate ci ñi saxal di woor weer wu jot ñu woor ci ñetti fan. waaw njariñ yi ñu ci mën a jàngat mën nañ cee jàngat ñaari njariñ benn bi maanawiyan la mooy ci wàllu diine li muy jariñ sa ruux parce que dañuy wax ni Malik imaamuna yudim daana saxal di woor ci bis bu nekk xarfi jiim maanaam limu arafu jiim nga xam ni bu ko yàlla fulee benn bu ne mu ful ko fukki fan day mel ni ku woor ad-dahr day mel ni ku woor jamono kon loolu mi ngi jariñ ci wàllu ruux gi wàllu diineem mais koor tam comme ni ñu ko waxee woon fii li muy jariñ ci nit saxiyan ci wér-gu-yaramam dafa bëri kon nit ki tam waxoon naa leen koor daanaka vidage la ci yaramu doomu aadama kon nit ki tam fexe ba chaque mois mu woor ñetti fan def vidage boobu ci yaramam kon da koy gën a yokk ak wér-gu-yaram rek kon koor googu muy saxal ñetti fan yooyu dina ko jariñ ci diinam lu baree bari ndax bu ko yàlla fayee day mel ni ku woor jamono ba pare dina ko jariñ leneen mooy dina indi wér-gu-yaram ci moom kon ñaari wàll yooyu yëpp koor googu dina ko jariñ. jërëjëf xam naa laaj bi du soreek fi waxtu wi di jeexe rek mu ne lan ngay dénk ñi nga xam ne waaw daa mel ni waaw xam naa li des ci waxtu wi taxu ko bari lool kon daal ñoo ngi sant tey bàyyi xel bu baax barab bi ñuy bàyyi xel ngeen bàyyi ko xel bu baax barab bi ngir li ñuy xewloo dara bañ a rot ci si jaay waaw bu ko defee ñu sàmmonteeg moom bu baax a baax bàyyi ci xel ci barab bi ñu jox ko orma bu baax a baax a baax loolu bokk na ci loo xamante ni dañ koy sàkku waxtu wu jot su ko defee itam suba Sëriñ Fallou Cissé muy këri Cheikhul Khadim moom lay waxtaane bu àllarba Jili Gaye mi ngi waxtaane xikmu Cheikh Mahmoud al Amin Gaye alxames